Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. ma leen di ziar lu bari. di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. donc di ziar suma mbokk internet yi dër bi faal maa ngi lay ziar. Ndey Diouf maa ngi lay ziar. maam seen suñu mag ñoo ngi lay ziar nitu dëgg mon frère maa ngi lay ziar. lum nay baadi maa ngi lay ziar. waa di ziar ñëpp. donc di ziar aussi tamit suma frère ak suma sœur patriotique yi nga xam ni ñoom laa seqal mouvement dafa jot. donc di leen wax tey seen xarit moo ñëw ak seen xarit seen mag seen frère Badara Lo. waaw donc ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci situation dëkk ba ak problème bi nga xam ne actuellement ni moo lëmbee Sénégal donc muy affaire franc-maçonnerie donc seen rencontre bi ñu fa war a amal. waaw ma leen di ñaan nag gars yi yéen ñu jot a dugg ba leen mën a partager vidéo bi ngeen partager ko comme ça mu mën a yaatu daal. waaw ñu mën a waxtaan donc comme d'habitude comme nuñ ko daan defee rek. waaw di leen ziar lu bëree bëri donc di leen bëggee lu may baddi waaw Bob Fall maa ngi lay ziar Ndiaga Diop waaw di lay ziar lu bëree bëri Baye Thiam yéen ñëpp maa ngi leen ziar yéen ñëpp waaye Aïda Bonar Gen yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen bëggee. waaw waxtaan bi tey ñu ngi koy tënk ci ñaari ponk rek donc ndaje franc-maçon yi war a am foofu actuellement ni Sénégal ak situation dëkk ba nii actuellement moment yu ñu toll nii. donc sans plus tarder donc pour wax rek juste benn entre parenthèse ma am loo xam dama ko bëgg introduire rek avant may dugg carrément ci biir ci biir live bi quoi. donc ma bëggoon indi tuuti benn contribution concernant à Cheikh Yérim Seck. donc ma jàpp ni Cheikh Yérim Seck man de bokkoon naa ni ci jeunes yi nga xam ne dañ la nawoon trop respecté la woon vraiment ci liggéey bi nga daan abattre quoi. waaw nekkoon comme nga nekk Sénégal dem extérieur jàngi fa ñëwoon Sénégal doon am loo doon incarné nag donc ba ñu bëri respecté loon ñu bëri nawoon la. mais jàpp naa ne actuellement crédibilité bi nga amoon bu njëkk ba yaa ngi koy commencé yàq. donc du ma wax li nga jotoon def bii passé parce que loolu jàpp naa ni xëy na erreur la donc ñëppay jum muy man di keneen ak keneen donc ñëppay jum. mais de grâce ma la koy ñaan rek xaw ma ndax vidéo bi dina yegsi ci yow wala du yegsi ci yow mais par respect waaw jàpp naa ne aussi tamit nit bu fekkee da nga dem bay wax ci mbir jàpp naa ni li gën a rafet mooy boo demee bay wax ci mbir rek na nekk loo xam ni vraiment li nga maîtriser la. na nekk loo xam ne vraiment li nga ciy wax di nga ci am notion. bu fekkee par exemple dañ la invité ci télé ngay wax ci affaire crise casamançaise bi donc ñun ñëpp ñu xam ni muy nekk problème bu sensible ndax crise la boo xam ne donc depuis 1982 ba léegi mi ngi am te ba léegi mënuñu trouver solution pour mën a régler réellement pour mën a régler crise casamançaise bi. donc bu fekkee dañ la invité ci télé wax dëgg yàlla nga toog ci télé di wax ay nañu bombardé jàpp naa ni nag kooku moom vraiment loolu moom du sa cër. waaw loolu moom du sa cër te du foofu noonu lañ lay xaaree nag sincèrement parler waaw du foofu lañ lay xaaree. depuis 1982 ba léegi. waaw mi ngi am. du foofu lañ lay xaaree parce que Casamance aussi tam bu leen fàtte ni que Casamance dafa bokk ci Sénégal saa su ne loolu laay wax. Casamance dafa bokk ci Sénégal kooku na ngeen ciy bàyyi xel ñun ñëpp nañ ciy bàyyi xel parce que Casamance suñu ay frères suñu ay sœurs ñoo fa nekk donc waruñu leen fàtte waruñu leen bàyyi ginnaaw. actuellement li ñu war a def mooy ñu trouver benn solution pacifique li ñu war a def mooy toog autour d'une table maanaam muy pouvoir bi muy opposition bi ak ñi nga xam ni ñooy cadre MFDC yi
ak ñi nga xam ne ay kilifa lañu nekk biir Casamance donc dañoo war a toog ñoom ñëpp autour du table pour trouver benn solution boo xam ni solution durable boo xam ni vraiment crise bi dañ koy dafay nekk loo xam ni ay souvenir lay doon parce que yàgg na parce que pendant 36 ans ba léegi affaire yi mi ngi am te ñi ngi tourner aussi tamit di manigancer opinion bi di def seen ay propagande di barki démb xaw ma démb lañ fi wax rek am na ñetti espagnol yuñ fa violé alors que loolu yëpp dara du ci dëgg donc loolu noonu day ay mbir yoo xam ne baaxul ci réew baaxul ci dëkk donc mu jaadu aussi tam Cheikh Yérim Seck donc bis boo dematee booy wax leneen ci affaire Casamance vraiment boo ci mënul wax loo xam ne dafay defar boo ci mënul wax loo xam ne dafay boole vraiment bul wax loo xam ne dafay tas wala dafay féewale wala dafay yàq waaw donc loolu rek laa bëggoon wax rek juste donc ci introduction bi waaw ma leen di wax nag sans plus tarder que tey li ñuy waxtaanee mooy ci affaire rencontre franc-maçon yi nga xam ne dafa war a am Sénégal donc ñun ñëpp nekk nañ au courant ñun ñëpp xam nañ ko may wax ni que sama live bi ma mujjee def nii bii passé maa ngi ci doon wax ma ni woon affaire franc-maçonnerie donc buñ ci doon wax ñun ñëpp fii ba 1 an chaque jour dinañ am lu ñu bàyyi parce que dafa nekk maanaam sujet boo xam ne chaque jour rek yow heure boo xoolee ci internet wala heure boo xoolee YouTube rek di nga gis beneen vidéo boo xam ne lu bokk ak yow bi nga seetaan chaque jour nag boo ciy def ay recherche di nga gis ay vidéo yoo xam ni wala di nga ci dégg loo xam ne déggoo ko ci woon waaw may wax ni que ñoom dañoo waroon am benn rencontre foofu Sénégal le 2 ak le 3 février fële ci hôtel King Fahd Palace waaw may wax ni que franc-maçonnerie ba mu duggee Sénégal du tey la franc-maçonnerie mi ngi dugg Sénégal en 1781 boo leen defee ay recherche di ngeen ko gis mi ngi dugg Sénégal 1781 première loge bi bu njëkk a existé biir Sénégal mi ngi am foofu en 1781 donc boobu ak léegi su ma juumul ay siècle la donc première loge bi mi ngi tuddoon Saint-Jacques des vrais amis réunis bi nga xam ne après moom moo ñëw nekk Saint-Jacques de la vertu ñu rattaché ko woon ak boole ko ak le grand loge ak le grand orient de France su ma juumul le grand orient de France léegi nag am na yeneen loge yi nga xam ni ñëw nañu juddu biir Sénégal donc ma leen ci limal ay quelque rek la parfaite union juddu na l'union sénégalaise juddu na fa bi nga xam ne par exemple boobu moo initié benn commerçant bu ñuy wax Birane Sadi ñu ko initié en juillet 1882 te loolu yàgg na li ma leen di wax nii donc kooku lañ jàpp ni kooku moom mooy premier sénégalais franc-maçon bi bokk ci loge maçonnique yi après nag am na yeneen loge yu am comme bu ci mel ne avenir du Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko créé en 1893 ak étoile occidentale ñaar yëpp mi ngi nekk biir Dakar yeneen ñaari loge yi nga xam ne ñu ngi ko créé woon encore biir Tëngéej benn bi mi ngi tudd la grande loge féminine du Sénégal ak loge Émir Abdelkader bi nga xam ne tam ñu ngi ko créé en 1984 loolu yëpp ci biir Rufisque la donc ma leen di wax ni affaire franc-maçonnerie donc ba mu exister du tey lay soog a exister seulement que dafa nekkoon société secrète boo xam ni neewoon na ci ñi nga xam ni xam nañu réellement lan mooy seen objectif ak lan mooy seen but ak lan mooy seen mission donc ñu ci bëri musuñu ci woon intéressé wu ñu ci bëri musuñu ci woon def ay jàngat musuñu woon xam réellement lan mooy affaire franc-maçonnerie mais comme actuellement nii par exemple ak fi adduna bi toll ak ni adduna bi di fonctionner donc nga xam ne ak nouvelle technologie bi actuellement ni dara umpatul kenn jàpp naa ni nit ki même bu fekkee jàngoo alxuraan sax nga bëgg jàng alxuraan sax bu la neexee soxlul ngay dem daara ndax il suffit que juste rek nga ubbi nga dem ci internet bi loo bëgg xam da nga koy xam waaw loo bëgg xam da nga koy xam waaw may wax ni saa su ne dama leen koy fàttalil bu leen fàtte que Saint-Louis ak Dakar ñoom ñoo nekkoon capitale de l'AOF waaw donc capitale de l'AOF boo leen ko déggee mooy Afrique occidentale française waaw Afrique occidentale française Saint-Louis moo njëkkoon nekk capitale bi après par la suite ci lañ ko toxal indi ko Dakar waaw donc
Saint-Louis moom moo nekkoon capitale occidentale française donc entre 1895 ba 1902 après 1902 ba 1960 nag ci la Dakar nekk capitale bi waaw ma leen di wax ni que temps colonisateurs yi mooy période coloniale bi ma leen wax période coloniale nasaraan si dañoo bàyyiwoon seen dëkk ñëw Afrique donc bu ñu ñëwee Afrique lu ñu fa fekkoon mooy ay empire lañ fa fekkoon ay empire wasulu ay empire tukuleur ay royaume xam nga ay dynastie ay dammel loolu lañ fekkoon Afrique donc ba ñu ñëwee ñu jàmmarloo ak suñu résistants yi comme ku ci mel ne ay Alburi Njaay donc ku ci mel ne ay Lat Joor donc ak suñu kilifa yu baax ku ci mel ne ay Maam Borom Touba ay Seydi Hadji Malick parce que ñoom lu ñu bëggoon dëppoowul ak li ñu fekk biir Afrique waaw donc ma leen di wax ni que ñoom ba ñu ñëwee nasaraan si maanaam colonisateurs yi donc ba ñu ñëwee dañoo def de telle sorte que Mauritanie Sénégal Guinée Niger ak république bu ñuy wax république soudanais actuellement ni moom moo nekk Mali ak Côte d'Ivoire donc ak Dahomey mooy actuellement mooy Bénin ak Haute-Volta bi nekkoon actuellement mooy Guinée-Bissau mooy kii Burkina Faso la Haute-Volta dañoo dajale woon ñetti dëkk dañoo dajale woon huit pays juróom-ñetti dëkk quoi maanaam muy Mauritanie Sénégal Guinée Niger république soudanais jamono yooyu mooy actuel Mali Côte d'Ivoire Dahomey ci jamono yooyu mooy Bénin ni actuellement ak la Haute-Volta actuellement mooy Burkina Faso donc yooyu bañ leen dajale ay fédération lañ ko defoon dañ ko defoon comme genre fédération donc capitale bi moo nekkoon Saint-Louis ñoom ñëpp dëkk yi mu leen fi limal yëpp boobu capitale bi Saint-Louis moo nekkoon seen capitale donc diggante 1895 ba 1902 kooku boo leen gëstoo ci archives yi di ngeen ko gis waaw boo leen gëstoo ci archives yi di ngeen ko gis diggante 1895 ba 1902 Saint-Louis ñu naan ko Ndar boobu moo nekkoon capitale de l'AOF donc dëkk yi mu leen fi limal yooyu yëpp seen chef lieu Saint-Louis la woon donc lépp c'est après par la suite entre 1902 ba 1960 ci lañ ko toxal indi ko Dakar mu coïncider ak dislocation bi fédération yi ak tombé aussi tamit gars yi di demander cette indépendance loolu moo tas affaire fédération bi donc Mauritanie dem Niger dem Sénégal dem Mali demal boppam Burkina Faso demal boppam Côte d'Ivoire demal boppam Guinée ak Bénin demal boppam waaw ma leen di wax ni dëkk yooyu yëpp nag ci benn làkk lañ tënk woon muy français bi ci benn monnaie aussi tamit lañ tënk woon muy CFA bi lu tax ma leen di fàttali histoire bi dafa baax parce que bëgguma tëb rek ñu dugg ci débat affaire franc-maçon donc dama leen di wax historique bi en résumé donc may wax ni ko nasaraan si ba ñuy débarquer di jóge fii di ñëw Afrique dañ fa fekkoon lu ñu fekkoon Afrique mooy ay empire ay royaume ay dammel ay dynastie loolu lañ fa fekkoon donc ba ñu ñëwee fexe nañu ba xeexal suñu résistants yi xeex ak ñoom ba jàmmaarloo ak ñoom comme boobu ñoom ñoo leen ëppoon ay moyens jàkkaarloo aussi tam suñu kilifa diine yi comme boobu aussi tam ñoom tam ñoo leen ëppoon ay moyens donc jël suñu mag yu baax yi comme ku ci mel ne Maam Borom Touba exilé ko jël Maam Borom comme ku ci mel ne Maam Borom Touba jël ko exilé ko jàpp aussi tam suñu yenn résistants yi comme ku ci mel ne Lat Joor par exemple ci histoire ñun ñëpp jàng nañ que da doon xeex da doon bañ pour chemin de fer bi tubaab bi bëggoon installé foofu donc di nga xam ne mooy départ donc au nord pour ñëw pour yegg si Dakar da doon xeex pour bañ loolu am mais finalement rey nañ ko ba pare taxawal chemin de fer bi waaw may wax ni bien vrai que nee nañ ko ñun am nañ suñu indépendance après 1960 bien vrai que nee nañ ñun am nañ suñu indépendance bien vrai que nasaraan si nekkatuñu Afrique nekkatuñu Afrique comme avant colonisation bi mais bu ma yaboo ne ba léegi ñu ngi Afrique parce que ñu nekk nii actuellement nii suñu bopp réew mi ñoom ñëpp ba léegi ci système bi la ñuy tënku maanaam système bi mooy lan nasaraan si
ba ñu ñëwee Sénégal dañoo ñëw foofu indil ñu seeni valeur ñoom indil ñu seeni culture li nga xam ne moom lañ bëgg ñëw imposer ñu seen làkk français bi tabaxal ñu foofu ay école comme école bu ci mel ni école William Ponty bi nga xam ni bëri na ay kàngam politique yoo xam ne ci Afrique de l'Ouest ñu ci bëri fa la ñuy génnee bëri na ci ay ministres yoo xam ne fa la ñuy jàngee bëri na ay présidents africains yoo xam ne fa la ñuy jàngee l'école William Merleau-Ponty donc ñu gën ko xam ci école William Ponty ma leen di wax ni Mamadou Moustapha Dia ñu naan ko Mamadou Dia donc histoire politique bu Sénégal xam nga mënoo wax histoire politique bu Sénégal boo waxee Senghor rek automatiquement Mamadou Dia nga ciy teg parce que ñoom ñaar tellement nu ñu meloon affinité bu ñu amoon mais suñu borom def na seytaane dem na ba dugg seen biir donc ñoom ñaar ñu mujj noonoo ba Senghor jàppoon ko tëj ko Mamadou Dia ma leen di wax ni école William Ponty boobu formé na ay cadres yu bëre après colonisation bi dañ fa installé école mooy école William Ponty bi ma leen di wax man leen école boobu nag malgré que ñoom nekkatuñu Afrique mais seen école dañ fa installé woon école bi nga xam ni su ma yeboon ne suñu leader politique yu bari yi nga xam ni ñu ngi ci côté Afrique de l'Ouest ñu ci bari fa la ñuy jàngee mun naa leen limal ay tour comme ku ci mel ne Félix Houphouët-Boigny bu nekkoon ancien président bu Côte d'Ivoire donc mi ngi jàngee foofu école William Ponty boobu ñu ngi ko installé woon foofu ci Dakar Modibo Keïta bu Mali moom aussi tamit ci école William Ponty la génne Abdoulaye Wade suñu ex président moom tamit fa la génne limal naa leen léegi Mamadou Moustapha Dia ñu gën ko xam ci ñu gën koy turam ñu koy dëppale Mamadou Dia ak Amadou Lamine Gueye ñu koy wax Lamine Gueye ma leen di wax ni kat nasaraan si malgré que jox nañu suñu indépendance mais teewul ba léegi ñoom ñooy continuer di contrôler système bi ñooy continuer di contrôler Afrique waaw ma leen di wax ni que Blaise Diagne bi nga xam ni moom la ñu tuddee suñu aéroport boobu Blaise Diagne moom mi nga xam ni moom la ñu tuddee suñu aéroport bi lu tax ma wax Blaise Diagne parce que Blaise Diagne moom mooy première franc-maçon bi nga xam ni moom mooy premier noir bi nga xam ni moo dugg ci affaire franc-maçon bu dee ci France Blaise Diagne moom mooy premier noir bi nga xam ne moom moo dem fële ca Grand Orient bu France moom mooy noir bu ñu fa njëkk a dugal Blaise Diagne waaw ma leen di wax ni que Blaise Diagne bu fekkee par exemple histoire du Sénégal gëstu ngeen ci tuuti wala ngeen toog ak yenn mag yi dinañ leen xamal ne leen Blaise Diagne moom ba mu gaañoo en 1934 ba mu gaañoo foofu ci armeeru Yoff la ko gars yi bëggoon suul mais ba gars yi demee ba découvrir ba gars yi demee ba découvrir ba xam ni carrément que Blaise Diagne mii du musulman gars yi dañoo ne ñett du ci dal kenn du ko fi suul après ci lañ ko ci la ñu jël néew bi yóbbu ko donc ma leen di wax lii en 1934 la woon waaw ma bëgg nag aussi tamit ñu fàttali ko tamit Mame Abdou Aziz Sy Dabakh franc-maçon yi seen rencontre bu ñu bëggoon njëkk amal foofu ca biir Sénégal en 1985 Mame Abdou Aziz Sy Dabakh yàlla na ko yàlla yërëm yàlla yokk leeram te yàlla na suñu borom taasu ci barkeem suñu maam jooju nga xam ni vraiment heure bu dëkk bi tàngee rek suñu xel yépp ci moom lay dem wax dëgg yàlla waaw ba mu làqoo ba léegi vraiment ñu ngi koy jooy vraiment ñu ngi koy jooy moom moo njëkkoon génn doon dénoncer ba pare da doon lim fan la seen loge yi nekk lim na bu nekk Dakar lim na bu nekk Tëngéej ba pare xamal doomu aadama yi ne ñi ci bokk dañuy ñëw ci jàkk yi dañuy ñëw ci gàmmu yi dañuy ñëw ci màggal yi moom moo ko njëkk dénoncé waaw donc pour wax leen ni que affaire bi du affaire franc-maçon du tey lay soog a door dafa fekk ni seulement ni mu fësee nii tey actuellement ni ci jamono yi ñu nekk nii ak adduna bi actuellement lu muy doxee
nu mu fësee nii fësee wu ko woon ci jamono yooyu parce que boobu média yi amul woon xam nga média yi bëriwul woon technologie bi amul woon loolu moo tax mais lu yàgg existe la ba mu leen wax ni ba muy dugg Sénégal jamono yooyu yàgg na ça fait des siècles ak léegi donc ñëw nañu Sénégal bien vrai que nasaraan si mooy li ma leen wax sànq rek lu tax ma leen fàttali affaire historique bi daf ci baax pour wax leen affaire bi nan la duggee foofu parce que nasaraan si ñoo ko fa indi te nasaraan soo ko indi woon ko affaire franc-maçon bi indi woon ko Sénégal bien vrai que génn nañu Sénégal mais ba léegi ñoom ñooy continuer di guider suñu dirigeants yi ñooy continuer di guider suñu dirigeants yi Blaise Diagne toujours ci moom laa jël exemple man leen Blaise Diagne bi nga xam ne moom lañ tuddee suñu aéroport bi moom moo di ko nekk député à l'Assemblée nationale française en 1914 Blaise Diagne boobu mi ngi nekk franc-maçon en 1899 ma leen di wax ni que ñun africains yi tubaab yi dañoo yàgg utiliser nit yu ñuul yi pour di combattre wala pour boog bëgg saxal seen système ak lu ñu bëgg doxalee seeni affaire Sénégal Blaise Diagne moom mooy premier noir bi nga xam ni moom lañ initié fële ca Grand Loge bu France man leen ba mu gaañoo gars yi indi ko Sénégal ne dañ ko fa bëgg suul ba ñu xamee ni franc-maçon la dañoo bañ waaw ma leen wax ni que président yi fa jaar yëpp donc muy Senghor muy Abdou Diouf muy Abdoulaye Wade ba actuellement ni président bi ñu am ni actuellement muy Macky Sall soo leen gisee Macky Sall ak Abdou Diouf ñu am benn affinité bi soo leen gisee Macky Sall ak Abdou Diouf am benn déggoo bi soo leen gisee Macky Sall ak Abdou Diouf lu ñu mel Macky Sall melu ko Abdoulaye Wade melu ko kenn ça veut dire que am na loo xam ne dafa nekk ci biir waaw muy lan après Senghor xam nga histoire Sénégal ak république du Sénégal bañ koy bind Senghor ci ñu ko bind ci la bokk Senghor ba muy dem Abdou Diouf la fa bàyyi Senghor ba muy dem Abdou Diouf la bàyyi foofu Abdou Diouf yor réew mi pendant 25 ans Abdou Diouf nekk na au pouvoir ay élection moo ko fa jëlee Abdoulaye Wade ñëw Abdoulaye Wade nekk na fa 12 ans su ma juumul nekk na fa 12 ans après Macky Sall jëlee ko fa donc may wax ni que ñun ñëpp Macky Sall buñ ko xamee ginnaaw yàlla bu nekkee président aussi tamit ginnaaw yàlla Abdoulaye Wade moo tax mu nekk président damay def juste une précision man waxuma waxu politique faraluma Abdoulaye Wade faraluma Macky Sall faraluma Abdou Diouf faraluma kenn man je suis apolitique waaw faraluma kenn ndax politiciens yi pratiquement man gëmuma ci kenn man lii defar Sénégal laa bëgg lii jëmale Sénégal kanam laa bëgg ku mën a yor Sénégal laa bëgg waaw ma leen di wax ni Macky Sall bu ko ñëpp xamee laa wax ginnaaw yàlla Abdoulaye Wade moo tax ndax Abdoulaye Wade moo ko jël fal ko mu nekk directeur général moo ko jël fal ko mu nekk ministre moo ko jël fal ko mu nekk ministre de l'intérieur ministre de l'hydraulique nekk président assemblée nationale nekk premier ministre ba nuñ koy dàqee assemblée nationale ba nu muy génnee bay poser candidature bay nekk président de la république ba leen di wax ni donc que moom yaakaaroon naa ne bu doon jàpp Abdoulaye Wade la waroon gën a mën a jàpp que Abdou Diouf waaw bu fekkee par exemple dafa écarté Abdoulaye Wade jël Abdou Diouf ma leen di fàttali que Abdou Diouf ba mu jógee Sénégal dafa waxoon dootul waxati ci affaire Sénégal dootul waxati ci politique gu Sénégal mais Abdou Diouf ba mu demee France nasaraan si dañ koo jël jox ko mu nekk président francophonie donc doon jiite francophonie maanaam dëkk yi nga xam ne yëpp dañoo tënku ci làkk français ci mel ne ay Sénégal ay Mali ay Niger ay Bénin ay Burkina Faso ay Côte d'Ivoire yooyu yëpp dañoo tënku ci làkku français yi donc Abdou Diouf moom la nasaraan si jël jiital ko Macky Sall bañ ko dàqee ba ko Abdoulaye Wade génnee assemblée nationale ba ñu dàq ko tubaab yi ba ñu xoolee seen politique dañoo gis ni que Abdoulaye Wade arrangé wu leen
seen intérêt ñi koy commencé menacé donc Abdoulaye Wade di dàq fa waa mu dem port ba dàq fa Bolloré base militaire bi ñu fa amoon mu tëbal leen ñoom ñëpp mu génnee leen donc ci lañ ne léegi nañu ngemb Macky Sall donc ci lañ jël Macky Sall ngemb ko financé ko gars yi ñu ngi doon wax naan ay dafa am benn homme d'affaires bu nekk Gabon bu tudd Arona Dia yooyu ay fen la woon du benn Arona Dia boobu nasaraan si ñoo nekkoon ci ginnaawam ngemb ko ak complicité Abdou Diouf ci lañ ko ngemb parce que Abdoulaye Wade politique bu mu doon doxal benn moment à un moment donné arrangé wul woon français yi seen intérêt ñu ngi ko doon commencé di menacer lu tax Abdoulaye Wade yàgg bañ ne du jox TFM signal yàgg bañ ne du jox Youssou Ndour signal Sénégalais yu bëri comprendre ça après nag la Sénégalais yu bëri soog a comprendre que lan moo taxoon Abdoulaye Wade doon bañ ne du jox waa TFM signal waaw. Sénégalais yu mel ni man aussi tamit yu ci bëri comprendre lu ñu woon tamit réellement Y'en a marre mission bu ñu doon dox je n'ai rien contre Y'en a marre waaw mais. su fekkee par exemple yow da nga ne par exemple da nga nekk benn mouvement boo xam ni comme ku ci mouvement bu mel ne Y'en a marre nga ni da ngay xeex système bi da ngay xeex régime bi fi nekk bu fekkee xeex nga régime boobu ba régime bi jóge fi da ngay xeex ba régime bi jóge fi mais su régime boobu jóge fi mu am benn régime boo xam ne dafa ñëw di def même politique bi wala bu ko yées mais waroo leen toog da ngeen war a jug aussi tamit dénoncer comme ni ngeen doon dénoncer ak ni ngeen doon xeexee régime bi fi njëkkoon nekk. parce que ñun ñëpp gis nañ Abdoulaye Wade li mu yore woon réew mi bien vrai que bu fekkee aussi tamit bu fekkee am na loo xam ne def na ko biir Sénégal loolu ñun ñëpp dañ ko koy nangul bu fekkee am na réalisation yoo xam ne def na ko biir Sénégal ñun ñëpp dañ ko koy nangul parce que tamit nit ko aussi tamit loo bañ lëg nangul ko aussi tamit na nopp yu gudd na te gaaw na Abdoulaye Wade aussi tamit luñ ko bañ ak ku farul ak moom tamit nangul ko ni Abdoulaye Wade li mu def Sénégal Abdou Diouf defu ko Sénégal kooku moom dama ko koy nangul bien vrai que faraluma Abdou Diouf bien vrai que faraluma Abdoulaye Wade bien vrai que faraluma Macky Sall mais dama ne Abdoulaye Wade laa wax ak lu ma mën a def Sénégal Abdoulaye Wade mooy président bi gën ci président yi fa jaarogum nii pour le moment waaw ndax bu ñu demee bay xalaat di am aéroport bu bees Abdoulaye Wade ci régime moom la am bu ñu demee ba bay xalaat ay autoroute ci régime Abdoulaye Wade la am bu ñu demee bay am ay place du souvenir ci régime Abdoulaye Wade la am bu ñu demee ba amaat beneen salle de spectacle comme bu ci mel ne Grand Théâtre ci régime Abdoulaye Wade la am ak yeneen réalisation yoo xam ni mënuñu wax lépp ay hôpitaux ay écoles ay universités loolu yëpp ci biir régime Abdoulaye Wade la am donc may wax ni Macky Sall ba mu ñëwee Abdou Diouf moom mi nga xam ne dafa newoon ba muy génn Sénégal dafa newoon dootul waxati ci affaire mbirum Sénégal Abdou Diouf boobu moom mooy tourner à chaque fois di ñëw Sénégal bu ñëwee ñu koy traité benn manière bi nga xam ne Abdoulaye Wade bi nga xam moom moo mujjee nekk président bu Sénégal sax kenn du ko traité noonu ma leen di wax ni kon am na lu am ñoom ñaar seen diggante muy lan Abdou Diouf ba mu nekkee Sénégal nekk président daanu woon liggéey pour Sénégalais mais da doon liggéey pour nasaraan si ba mandat am jeexee ci la ko nasaraan si jël fal ko mu nekk président francophonie di koy diriger ba Abdoulaye Wade ñëwee commencé di menacer seeni ay intérêt ñu teg seeni politique comme ni ñuy manigancer rek comme fépp ci àdduna bi rek comme pays francophone yëpp rek comme ni ñu manigancer ay Congo comme ni ñu manigancer ay Togo ay Mali ay Côte d'Ivoire dëkk yooyu yëpp nga xam yëpp dafa am crise parce que ñoom dañuy xool ku leen arrangé ñu samp ko fa ku leen arrangé wul ñu xeex la jëm la jaxase ak sa peuple ba gars yi jug def ay soulèvement populaire ba jëlee la fa donc loolu politique français yi la may wax ni te Abdou Diouf moom mi nga xam ne dafa newoon dootul waxati ci affaire u Sénégal moom moo ñëw Sénégal dem ci këru kilifa diina yi di leen wax ni que nañ jàppale Macky Sall bu nee nañu jàppale Macky Sall mais Macky Sall defagu fi lu tax ñu war koo mën a jàppale liggéeyagu fi lu tax ñu war koo mën a jàppale Abdou Diouf boobu nag laay wax man leen Sénégal ñoru ko
Sénégal intéressé wu ko ba mu nekkee biir Sénégal daanu woon liggéey pour Sénégal avancer mais danoon liggéey pour nasaraan si. Macky Sall bi nga xam ne actuellement moom moo nekk ci biir ci régime bi nii moom aussi tamit dafa ñëw gën a yées parce que dafa am loo xam da ko fa fekkoon bokk ci nguuru Abdoulaye Wade munoo wax bilan Abdoulaye Wade ba génne munoo wax bilan Abdoulaye Wade génne ci Macky Sall munul nekk bilan Abdoulaye Wade munoo ko wax génne ci Macky Sall c'est impossible munul nekk donc moom xam na bu baax li fa nekkoon xam na bu baax la fa baaxoon xam na bu baax la fa bonoon la fa baaxoon nag ba mu ñëwee bu fekkoon liggéey moo ko tax a jug da koy maintenir li nga xam ne baaxul ba mu ñëwee da ko fay jëlee teg na le li baax mu samp ko fa mais ñun ñëpp gis nañu ba mu ñëwee ni réew mi mel actuellement nii nga xool situation dëkk bi rek ngeen gis ni réew mi mel nii rek ku ci nekk da ngay am njàqare da ngay am tiis da ngay am tiitaang da ngay tiit yow ci sa jëmmu bopp parce que dama ne Sénégal ci buñ ne dëkk boo xam ne à 95% de musulmans chaque jour loolu la ñuy wax su ñu ne 95% de musulmans ça veut dire que dëkk croyant la dañoo gëm chrétiens yi fa nekk dañoo gëm ndax ñoom tamit dañoo gëm comme ñun jullit nu ñu gëmee suñu borom dimbali ñu yenn crise yi am ci sous région ci yenn dëkk yi suñu borom dañoo dimbali ba musul am suñu dëkk ma leen di wax ni que Sénégal Dakar ak Saint-Louis ñoo nekkoon capitale de l'AOF donc Afrique occidentale française cadre Afrique yi nekkoon Afrique de l'Ouest yëpp la majeure partie bi Sénégal la ñu jàngee limal naa leen Houphouët-Boigny ancien président bu Côte d'Ivoire Modibo Keïta ancien président Mali Abdoulaye Wade ñoom ñëpp foofu la ñu jàngee donc Sénégal amoon départ bu baax ñun fu ñu nekk actuellement réew mi fu mu toll nii da ko waroon weesu ci côté yëpp nag bu dee ci côté économie Sénégal fu mu toll nii da ko waroon weesu bu dee ci côté santé Sénégal fu mu toll nii da ko waroon weesu ci côté infrastructure Sénégal fu mu toll nii ñun dañ ko waroon weesu parce que départ bu baax la ñu amoon waaw ndax dama leen limal fi juróom-ñetti dëkk yoo xam ne lépp yëpp ci Sénégal la ñu tënku woon muy Côte d'Ivoire muy Mauritanie muy Niger muy Guinée muy Burkina Faso muy Bénin ñoo ñëpp ci Sénégal lañ tënku woon donc Ndar moo nekkoon capitale bi après ci lañ ko toxal indi ko Dakar médecin ak cadre yu bëri dama ne école William Ponty foofu la ñu jàngee donc ñu amoon départ bu baax ma ne nag actuellement ne ngay xool nag situation dëkk bi ak histoire du Sénégal boo ko xoolee démb buñ la koy nettali démb wala nga def ay recherche histoire du Sénégal démb ak actuellement ni jamono yu ñu toll nii ni Sénégal mel nga xool nga gis nga xool Côte d'Ivoire nga comparé ko ak Côte d'Ivoire ak crise bi amoon Côte d'Ivoire nii nga xool fi Côte d'Ivoire toll nga xool yeneen dëkk yi fu ñu toll nga comparé ko ak Sénégal da ngay xam ne ñun Sénégal dafa dellu ginnaaw avancé wul de mais dafa dellu ginnaaw lu tax parce que dañoo am ay njiit yoo xam ni matuñu njiit chaque jour la laay dañoo am ay njiit yoo xam ni matuñu njiit dañoo jiital ay njiit dañoo jiital ay nit yoo xam ni matuñu njiit comme ku ci mel ni Macky Sall Souleymane Jules Diop bi nga xam ni moo far ci Macky Sall daan la ko wax bu ñu demee Sénégal ba Macky Sall am parti politique ça veut dire que y a problème bu ñu demee ba Macky Sall am parti politique donc y a problème wax na dëgg bien vrai que man Souleymane Jules Diop waxuma ci ay mbiram dara mais foofu wax na dëgg bu ñu demee ba Sénégal Macky Sall am parti politique ça veut dire que ñun am nañu problème ndax Macky Sall mënut a yor sax këram mënu koo yor partem mënu koo yor ndax partem ñun ñëpp gis nañu partem nu mu mel APR mooy parti bi gën a désordonné ci parti yi ñoom seen biir sax xam nañ ko Moustapha Cissé Lo génn na à maintes reprises mu ni parti APR du parti dara seen biir la ñuy nekk di tamante ay dëmm seen biir la ñuy nekk di saagante Moustapha Diakhaté toog na TFM ne kuy seet mbaam wala kuy seet ab jaam
boo ñëwee ci boo jàppee Aliou Sall boo gisee Aliou Sall dëppal nga dégg ñeneen ñu fee ay Thérèse Golo Faye Thérèse xaw ma Thérèse Faye xaw ma Thérèse Golo Faye bu Kogère ah moom tamit nga gis ko muy jàppante keneen ki sant Caam xaw ma sax seen tur mais pour wax leen jubóowuñu ñoom seen biir ñoom jubóowuñu te moom mooy chef de parti moom moo jiite parti bi dama ne moom mënul yor këram benn mënut a yor këram ñaar mënut a yor partem kon kooku réew mi day diis ak moom pour mu mun koo yor ngeen xool actuellement fi dëkk bi toll ak ba fi Abdoulaye Wade di jóge ngeen xool fi dëkk bi tolloon ma leen di wax ni dëkk bi dafa dellu ginnaaw ci côté yépp ba pare actuellement nii nag jikko yi dafay yàqu maanaam valeur yi nga xam ni sénégalais moom lañ ko xamee woon nawee ko ci loolu valeur yooyu dañ ko commencé perte ay jom kersa sutura yi nga xam ni vraiment yooyu moo doon nekk ci deretu sénégalais ak loo ñàkk nit ki da daan garder dignitéem da daan garder ngoram nit ki da daan garder caractère am nit ki daanul jaay ngoram mais léegi xaalis dafa tas adduna bi Sénégal léegi ngor amatu fa diine amatu fa jom amatu fa kersa amatu fa dara amatu fa valeur yëpp la ñu salfaañi lépp la ñu yàq ba pare ñu am ay njiit yoo xam ne matuñu njiit mooy li ma leen wax léegi dañu am ay njiit yoo xam ne matuñu ay njiit lu toll ni état ak lu toll ni Sénégal dëkk boo xam ne nañ ak 95% de musulmans donc kon jàpp leen yeneen 5% yi mooy chrétiens yi te ñoom aussi dañoo am ngëm-ngëm comme ñun musulmans yi nu ñu amee ngëm-ngëm bu ñu demee ba actuellement ñuy assister Sénégal ay franc-maçon war fa ñëw di fay def seeni daje ay yeneen secte maçonnique ay yeneen secte satanique ñëw fa di fay def ay daje fële ca conférence centre xawma international Abdou Diouf bu jam ñaajo ñëpp toog di seetaan kilifa diina yi toog di seetaan kilifa aada yi toog di seetaan kenn waxu ci dama ne problème am na te su fekkee tamit affaire yi nii lay continuer dama ne ñu ngi dem droit au mur wax ji nañ ko ñeme te nañu bàyyi fu affaire u naafeq yi dëgg bu jotee dañ koy wax nañu bàyyi fu naafeq ab dëkk mënuñu koo liggéey fii ak duñu waxante dëkk mënuñu koo defar fii ak ay masla mi ngi am dëkk mënuñu koo defar fii ak joxante wuñu loxo dëkk mënuñu koo defar fii ak xol yi setuñu xol yi ànduñu injustice fu mu am dara du fa baax ñàkk waxante dëgg fu mu am dara du fa baax bu fekkee ñun yénante wuñu jàmm suñu biir dara du baax te dama ne bu fekkee actuellement nii réew mi nii la nar a continuer laa leen wax dama ne ñun ñëpp nous sommes tous en danger parce que li nga xam ni mooy fondement wu réew ma actuellement li nga xam ne moo nekkoon fondement wu réew mi nga xam ne suñu mag yi dañ ko fa liggéeyoon ku ci mel ni maam Borom Touba ku ci mel ni Seydi Hadji Malick ku ci mel ni maam Limaamu Laay Seydina Issa Laay ku ci mel ni Baye Niass ku ci mel ne ay maam Boukounta Ndiassane loolu ñu fa liggéeyoon nga xam ne moo nekkoon fondement loolu noonu suñu kilifa yi liggéeyoon actuellement ni ñu ngi koy yàq jikko yi dafay yàqu suñu kilifa diine yi ñu ngi dem suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay régulateur social nga xam ne heure bu dëkk bi mosaan kii heure bu ñu génnee wax ñu déglu leen ñu bàyyi leen xel ñoom ñëpp ñu ngi commencé dem konte la ñaata xalif moo fi dem ba Macky Sall toogee ak léegi ñaata xalif ñoo wàcc liggéey ñaata xalifa ñoo fi wàcc liggéey laa wax ci diggante 2016 jàpp 2018 ñaata xalif Serigne Cheikh wàcc na Serigne Cheikh Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin Serigne Pire bi bu sant Cissé bu Kaolack
5 xaw ma 6 xalif yoo xam ni ñëpp dañoo wàcc liggéey. may wax ni kat suñu borom dafa am na yenn affaire yoo xam ne bu naree xew ci dëkk wala mu nar a am ci dëkk suñu borom ñi nga xam ne ay nitam lañ, ñi nga xam ne yàlla da leen bëgg, yàlla da leen ciy musal wala duñ ko fekkee. actuellement foofu lañ toll. donc moo wax ni l'heure est grave que bu ñu demee laa wax ba actuellement ni dëkk boo xam ne nee nañ 95% de musulmans la, ay doomu aadama di jóge fële di ñëw ne dañ fay amal seeni ndaje la ñu ni ndaje franc-maçon. donc ñu ngi ko war a amal fan biir Sénégal, ñu ni dëkk boo xam ni 95% de musulmans la. ma leen wax ni kon problème am na te dama ne bu fekkee nii la ñuy continuer laa wax on va vers droit au mur. waaw te ne leer na kenn du ci mucc. donc il est temps nag gars yi jug wax, ñi war a wax nañu wax. chaque jour loolu laay wax, ñi war a wax bu ñu waxee problème du am. mais bu fekkee ñi war a wax ñoom ñooy toog waxuñu, ñu mel ni man ak ñu mel ni Assane Diouf, ñu mel ni ay nitu dëgg, ñu mel ni ay Galsen ñooy jug ñooy wax. ñun ñëpp li ma leen wax, ñun affaire franc-maçon du tey lay soog a am Sénégal, daf fay yàgg. mais problème bi mooy ñu ci bari xamuñu ko woon, muy sama classe gi ñu ci bari xamuñu ko woon. mais ak nouvelle technologie bi ak affaire bi nu mu demee ba fës ak actuellement ni monde bi di doxee nii, donc da ngay xam ni que ñoom actuellement ni ñu ngi fépp foo mën a xalaat rek ñu ngi fa. waaw ñu ngi ci, bu dee ci côté diine bi ñu ngi jaxasoog ñun. yaa ngi leen di gis chaque jour ñu ngi dugg ci jàkk yi, ñu ngi ñëw ci gàmm yi, ñu ngi ñëw ci màggal yi, ñu ngi ñëw fépp. mënoo leen ràññee parce que buñ la ko waxul mënoo xam ni que moom lañu. waaw man su ma déggee par exemple benn waay bu tudd xaw ma Cheikh Mansour Diouf xaw ma Serigne Mansour Diouf, ma déglu benn interview am ci benn site nii mu ni tous les francs-maçons du monde peuvent se réunir. déglu leen bu baax li ma leen di wax, man maa ko déglu, mi ngi tudd Cheikh Mansour Diouf su ma juumul. moom moo jiite ndaje bi amoon foofu Sénégal. ndaje bi amoon foofu Sénégal le 18 ak le 19 janvier bi passé ci Diamniadio centre conférence kii bi bu Abdou Diouf bi foofu ci Diamniadio moom moo ko dirigé woon. waaw centre international conférence Abdou Diouf bi sommet bi fa amoon noonu le 18 ak le 19 su ma juumul janvier bi. Cheikh Mansour Diouf boobu lan la doon wax benn interview mu ni tous les francs-maçons du monde peuvent se réunir. Il me donne, je prends et je mets au service de Dieu. déglu leen bu baax li ma wax. dafa ne tous les francs-maçons du monde peuvent se réunir. Il me donne, je prends et je mets au service de Dieu. kon ba pare moom day tourné di mbubboo ne moom murit la, day tourné di mbubboo ne moom taalibe Serigne Touba la. yow nga ni taalibe Serigne Touba nga ni jullit nga ba pare ngay tourné naan bu franc-maçon yëpp daje woon buñ ma joxee damay jël ba pare dem yóbbu teg ko def ko ci ay kii mbirum yàlla. mais dama ne kon ñun problème am na. ñu mel noonu nag dafa bëri ci société bi, nit yu mel noonu dafa bëri ci diine bi. mu dajale fa seen kiiwu secte boobu xaw ma muun xaw ma ñoom ñi nga xam ne ñoom carrément dañoo ne moom ñoom reconnaître wuñ diine l'islam, ñoom reconnaître wuñu prophète sallallahu alayhi wa sallam Muhammad muy suñu prophète. ñoom jàpp nañ ni sax ñoom yàlla ni mu taxawalee adduna bi sax ñoom jàpp nañ ni suñu borom dafa juum, ñoom noonu lañ ko jàppee. yow nga ni yow taalibe Serigne Touba nga ni yow murit nga mën a toog ak ñoom bokk ak ñoom some nga ni ñoom ñëpp bu sa franc-maçon yëpp daje woon ci adduna bi sax jox la xaalis da ngay jël ba pare def ko ci service de Dieu. mais dama ne ñun ban adduna lañu nekk, wala adduna mooy bëgg tukki. yow secte mun boobu
nga xam ne mooy FPU su ma juumul fédération pour la paix universelle ñoom loolu lañ wax quoi loolu lañ tuddee seen kii bi donc fédération pour la paix universelle mooy kii wu secte mun boobu ñoom ñetti religion la ñu reconnaître ñoom nee nañ ñetti religion jàpp nañ ni moo am muy judaïsme muy christianisme ak seen secte mun boobu yow nga ni jullit nga Cheikh Mansour Diouf ba pare ñëw di ànd ak ñoom ba pare naan tous les francs-maçons du monde peuvent se réunir il me donne je me mets au service de Dieu mais doy na waar de doy na waar waaw te ñooñu noonu actuellement ñoo bëri Sénégal koo ci gis mi ngi wootee mu ngi wool boppam cheikh koo ci gis mi ngi wool boppam cheikh dajale ay mbooloo waaw dajale ay mbooloo di jël ay wérdi di koy jox ay booy yoo xam ni dañuy wérdi ba duñu xamante fu ñuy taxaw dañuy wérdi ba tàqali ko seen sago parce que wérdi yi ñu leen di jox xamuñu ko wérdi yi ñu leen di jox xamuñu ko dafa am wérdi yoo xam dañ la koy jox yow mi koy wérdi bi du la jëriñ dalay sànq ki muy jëriñ mooy ki la jox wérdi bi bari na ci wérdi yoo xam dañ koy jox ay xale yoo xam ni xamuñu ko ñu leen koy jox wutuñu ci dara lu dul xaalis wutuñu ci dara lu dul mbooloo bari na ci ay kii yoo xam ni ay 20 ans ci ginnaaw musul am ay yàlla mooy lan ci àdduna dëgg bu jotee dañ koy wax man yàlla laa gëm yàlla laa yaakaar yàlla laa gëm yàlla laa yaakaar waaw yàlla laa gëm yàlla laa yaakaar mais léegi ku jug ne cheikh nga ay el cheikh ay benn nit jóge fee di julli xam nga ay nit jël ay ëppkaay taxaw di julli ba pare di lay ëpp fan lañ mosee gis ci àdduna kuy julli ñu lay ëpp nga taxaw di julli ba pare bëgg ëpp nit loolu dafa mën a nekk ñu toog Sénégal ñun ñëpp di toog di seetaan loolu seetaan boobu ñu doon seetaan nag ay benn nit toog fee heure boo waxee mu ni sëñ Saaliw li sëñ Saaliw li te yow lépp li sëñ Saaliw nekkoon suba ba ngoon yow nekkoo ci lépp li sëñ Saaliw doon dox suba ba ngoon yow doo ci dox yow fuñ la fekk yaa ngi def say cant bu lislaam ne 4 jabar lañ la may yow nga takk 5 jabar wala 5 benn jabar ba pare toog fee di amer di nit yi na ay yoo xam ne barke Saaliw te li ngay wax dara gëmoo ko ci foo toogee dajale ay mbooloo dajale ay doomu aadama yow waxoo leen yàlla nee na waxoo leen yonente bi nee na doo leen wax dara lu am njëriñ lu dul ay sama col Louis Vuitton bi sama dàll yi Gucci yeeg sama oto Mercedes bi ay wax yoo xam ne waxu kesew ba pare ay doomu aadama di lay topp nañu delloo si xel yi franc-maçon yi tëbuñu tëb rek ne dañuy def seen rencontre foofu Sénégal dafa am leneen lu ko jiitu loo xam ne dañ ko doon bàyyi di koy nëbal nañu bàyyi affaire de masla dëkk bu ñu ko bëggee defar dañ koy teg ci yoon dëkk bu ñu ko bëggee defar injustice dañ ko fay jëlee dëkk bu ñu ko bëggee defar dañuy waxante dëgg ak koo mën a doon dañ lay wax dëgg dëkk bu ñu ko bëggee defar dañuy tappe xol yi dëkk bu ñu ko bëggee defar dañuy ñeme ne face li nga xam ni jaarul ci dëkk bi ñu jëlee ko fa loolu mooy defar dëkk mais bu fekkee dañuy toog di masla di wax affaire de sutura loolu moo ñu indil nii tey ñu dem ba benn moment ay doomu aadama jóge fee kenn xamul lu ñu gëm ñëw ne dañ fay amal seen benn rencontre c'est parce que boobu xàllal nañ leen yoon ba mu leer nañ loolu actuellement moo nekk nii Sénégal moom la ñuy subir waaw mais lu ko jiitu mooy li ma leen wax waaw ay nit ñooy toog fee ne dañ leen seexal ñooy toog fee di ndamoo diine bi di mbuboo diine bi te lépp li diine santaane duñ ci nekk suba ba ngoon duñ ci nekk seen nafsu bakkan rek la ñuy topp duñ la wax yàlla nee na duñ la wax yonente bi nee na seen mbiru bopp rek lañ lay wax waaw ak di ndamu nag maa fi ëpp taalibe maa fi ëpp lii yooyu dafa war a jeex Sénégal waaw loolu dafa war a jeex Sénégal ngeen teg nit yi ngeen teg leen ci yoonu siraatikal mustaqim loolu mooy dëgg waaw di wax nit yi li nga xam ne moo leen di jëriñ ëllëg mais duñ ko def waaw ku ci nekk mi ngi guddal ay grand mbubu bu ñu demee actuellement ba toog ci réew mi ñëpp xam nañ musique dafa araam même bu fekkee dañ koy déglu même bu fekkee yow kan Ndeye Marie da nga koy déglu Mansour Ndiaye bu fekkee da nga koy déglu Bintu Fall bu fekkee da nga koy déglu Labaron Seck yow mi sister bu fekkee da ngay déglu musique man damay déglu musique mais ñun ñëpp xam nañ ni musique dafa araam bu ñu demee ba suñu ay kilifa ñi nga xam ne dañu leen di yaakaar ñoom ñooy toog
di fàttali ko ay way kon dafay mel ni que par exemple ñun musique bi araam musique bi ñu naan dafa araamul bu ñu demee ba ay waaraatekat di taxaw di wax ay bajo xama bojo xama waxu dof yooyu ah te yow nga war a wax nit yi yàlla nee na yonente bi nee na ngeen delloo seen xel ci yàlla nga toog naa di wax ay waxu fashion ak ay waxu bajo wax yu ñàkk xorom yooyu dama ne nañu bàyyi suñu yëfu naafeq yi nañu bàyyi suñu yëfu naafeq yi munoo ne dëkk boo xam ne à 95% de musulmans ba pare yow discothèque yow boîte de nuit foofu ni mu fa mel mar day tàlli yoonu Almadi bi discothèque yi ni mu fa mel mar day tàlli boo doxantoo Dakar ay booru 1h du matin 2h du matin 3h du matin càgga ji ni ñu fay taxawaaloo dafa jéggi dayo auberge yi di foo tourné coin boo tourné ay auberge yu dul jeex ay auberge yu dul jeex donc ça veut dire que laisser-aller bi dafa bari woon looloo indi nag tey ñu toll ci situation bi ñu toll nii ba ay doomu aadama bëgg a jóge fële ñëw bëgg na dañ fay amal seen rencontre te dama ne rencontre boobu noonu laa wax collectif bi jóg may rafetlu seen liggéey ay ñoom oustaz Makhtar Sarr di rafetlu seen liggéey bu baax collectif bi nga xam ne ñoom ñoo jóg pour xeex affaire franc-maçonnerie bi waaw collectif ànd sàmm jikko yi bi nga xam ne moom moo jóg pour lutter affaire franc-maçonnerie ak affaire homosexuelle yi donc may wax ni may rafetlu seen liggéey mais jàpp naa ni ñoom amaguñu doole bi nga xam ni dinañu tere que gars yi bañ fa amal seeni ndaje bi day am te Sénégal foofu lay amee centre conférence bu Abdou Diouf boobu ñu tabax jam ñaajo tabaxuñ ko rek parce que jam ñaajo mooy xaw ma ville nouveau xaw ma ville nouvelle dama ne centre boobu noonu dafa am lu tax ñu tabax ko fa seen bépp ndaje bu ñu bëgg a amal ci biir Sénégal fa lañ koy amalee aéroport bi déjà mi ngi jam ñaajo sorewu leen bu ñuy ñëw ñoom ñëpp salle d'honneur la ñuy jaar ñu escorter leen encadrer leen yóbbu leen ñu dem dama ne ndaje bi dafay am na ko ñëpp jàpp dafay am duñ ko annuler dafay am déjà ñoom génn nañ def nañ benn communiqué gars yi menacé nañ la mais ñoom tamit génn nañ def benn communiqué buñ demee ba mën a am sañ-sañ bëgg fa amal rencontre c'est parce que suñu njiiti suñu dirigeant yi ma leen di wax ni hôtel King Fahd Palace boobu noonu ñu waroon amal seen rencontre bi ñu ne après annulé nañ ko rencontre bi du Macky Sall moo ko annulé ma wax leen ko borom hôtel bi ci bëmmu boppam moom moo annulé rencontre bi borom hôtel bi ci jëm boppam directeur bi moom moo ne rencontre bi door fi amati parce que dafa jotoon ay menaces waaw dafa jotoon ay menaces loolu moo tax nag gars yi caution bu ñu ko joxoon après mu mujj leen delloo caution bi mais ñoom ñoo waroon fay benn moitié état bi tamit fay benn moitié waaw donc ma leen di wax ni Sénégal rencontre franc-maçon yi mënu fa am te président bi du nekk au courant état bi du nekk au courant xam nañ ko bu baax xam nañ ni rencontre bi xam nañ ni foofu Sénégal la waroon am état bi xam na ko xam nañ ko baax président bi xam na ko ndax seen biir la bokk xam na ko bu baax may wax ni ko ñun lii yëpp bu ñu demee ba agsi fii rek mooy dafa am loo xam ne dañ ko doon bàyyi muy jàll ñuy gëmm rek affaire yi di am ñuy bàyyi muy jàll loolu nag moo ñu indi actuellement nii fu ñu toll nii dama ne 1985 ba ci Mame Abdou di wax ci affaire franc-maçonnerie yi loolu yàgg na 1985 ba 2018 ñaata at la ëpp na 25 ans donc bu ñu demee tey ba am sañ-sañ ba ne dañ fay defal seen rencontre kon ngeen xam ni dañ leen xàllil yoon bi bu yàgg waaw ma leen di wax ni nag bu fekkee par exemple nee nañ président France dafay ñëw Sénégal muy Emmanuel Macron dafay ñëw président France waaw Ahmed Zat waaw le président lui-même est un franc-maçon si kooku moom lu leer la bu ñu demee ba Emmanuel Macron war a ñëw Sénégal donc ñu ne Rihanna def na Twitter ci compte def na kii na benn message ci compte Twitter am ne moom tamit day ñëw Sénégal donc ak kii fondation bi ñu ni waa Refram
rencontre xaw ma fraternel humaniste xaw ma lan malgache affaire yooyu ñoom tamit dañoo war a amal seen rencontre sam Sénégal ba pare mu tombé aussi tamit ñu dugal benn pétition assemblée nationale donc muy 4 mbir yoo xam ni lépp dafay tënku tamit ci seen biir ñoom ci affaire franc-maçonnerie bi ma leen wax loolu du hasard loolu yëpp lu ñu programmé la. Rihanna ba Emmanuel Macron jëlee pouvoir de France Rihanna dem na ba France seeti Emmanuel Macron lu ñu fa waxtaanee nag moom xaw ma ko kenn du ko xam mais li ma leen mën a wax daal mooy suñu demee par exemple ñun ba ay franc-maçon wala ñëw di ak ay yeneen secte satanique di ñëw suñu biir dëkk di fay amal seen ay conférence yooyu te dara du yëngu dama ne problème am na waaw problème am na waaw problème am na problème am na de billaahi problème am na waaw ñu ni Macron day ñëw Sénégal ñu ni Rihanna day ñëw Sénégal ñu ni rencontre franc-maçon yi dafa am foofu tamit le 2 ak le 3 homosexuels yi mu am benn homosexuel xaw ma lan tur bi laay fàtte Jean Karim Diouf xaw ma Jean Karim Diouf su ma juumul moo tax mu def benn pétition dugal ko assemblée nationale pour ñu légaliser l'homosexualité au Sénégal donc dama leen wax ni que problème am na ñu ci bari li ñuy wax ci affaire Rihanna mooy Rihanna dañ ko bàyyi mu ñëw parce que actuellement Sénégal dafa nekk ci crise parce que actuellement Sénégal dañoo am problème mais Sénégal dafa am problème mais Sénégal actuellement nii même bu fa Rihanna ñëwul sax Sénégal ñun xam nañ dafa am problème mais problème boobu dañuy xool lu ñu ko résoudre mais du ñu am problème ba pare di nangu aussi tam beneen nit tamit jóge fee di ñëw tamit di ñu yokkal beneen problème ndax bu ñu demee par exemple ba mën a accepter laa wax ñi nga xam ne xam nañu ne ñii ay franc-maçon lañ c'est des satanistes ku ci mel ni Rihanna moom mooy princesse Illuminati yi Rihanna moom mooy princesse Illuminati yi moom bu amee xaalis bu mu war a indi Sénégal xaw ma 375 millions de dollars lañ wax xaw ma su ma juumul waaw mu nekk 195 milliards daal boo koy calculer bu ñu demee ba ne Rihanna boobu ak fondation ñoom ñoo war a ñëw Sénégal ñoom ñoo war a ñëw Sénégal donc pour contribuer pour faire éducation Sénégal bi dama ne problème am na ñun nañu bàyyi di talal loxo suñu njiit nañu bàyyi di talal loxo nañu bàyyi di yalwaan nañu liggéey Sénégal nañu gëm ne Sénégal dañ ko war a defar te ñu koy defar du ñeneen ñu dul doomu sénégalais yi bu ñu xaar ay Rihanna jóge fële wala ay Emmanuel jóge fële wala ay benn homme d'affaires jóge fee wala ay chinois jóge fee na ñoo ñu defar Sénégal ñun doomu sénégalais ñun ñoo war a liggéey Sénégal ñoo war a defar Sénégal Amérique bu melee ni mu mel tey doomu Amérique yi ñoo ko liggéey Allemagne bu melee ni mu mel nii doomu Allemagne yi ñoo ko liggéey Inde bu melee ni mu mel c'est parce que Indo yi ñoom ñoo liggéey seen dëkk ba mu mel ni mu mel Chine ni mu mel ni tey chinois yi ñoo ko liggéey ba mu mel ni mu mel Corée la même chose lan moo tax ñun doomu Sénégal ñun mënuñu gëm suñu bopp liggéey suñu dëkk mu avancé mais déedéet dañuy xaar ay fondation jóge fee dañuy xaar ñu signé ay accord wala ay partenariat ñu ñuy dimbali dama ne bu leen ñu fontoo laa wax su ma gisee yenn nit yi di def ay commentaire ci Facebook bi naan waaw dañoo am problème xaalis waaw Rihanna ñëw fi comme chanteur patati patata Rihanna du royukaay du référence amul kenn ko may seetaan fii ci live bi koo xam ni bëgg nga Rihanna nekk sa sœur ku fi bëgg Rihanna nekk sa sœur wax ma ko kan moo bëgg Rihanna nekk sa sœur kan moo bëgg am sœur bu mel ni Rihanna kan moo bëgg am jabar ju mel ni Rihanna kan moo bëgg am yaay ju mel ni Rihanna nañu waxante dëgg lu ñu bàyyi fu naafeq yi boo waxee ñenn ñi naan 375 millions de dollars la fay indi na fa indi alalu adduna bi yëpp loolu intéressé wuñu li ñuy intéressé mooy suñuy futuru doom lu ñuy intéressé mooy génération ak génération yi war a ñëw liñ fa war a fekk waaw
maam borom Touba ba mu fiy jóge bàyyiwul woon nii Sénégal ay ñoom Seydi Hadji Malick ba ñu fiy jóge Sénégal musul woon mel nii maam Abdou Aziz Sy Dabakh ku ko yeewoon tey ci biir bàmmeelam ñëw ne ko kaay xool Sénégal bi tey ay góor ak góor lañ fiy takkante ku ko wax du ko gëm dama ne nañu bàyyi fu naafeq yi laa wax dañoo jël xaalis jiital ko yaakaar ne xaalis moom mooy régler lépp du xaalis mooy régler lépp nañu gëm yàlla waaw nañu gëm yàlla bu ñu toogee wax 95% de musulmans 95% de musulmans du benn dëgg loolu ay wax kese la waaw man jullit laa yamul ci làmmiñ jullit laa da nga koy jëf waaw da nga koy jëf waaw da ngay def sa shahada ba pare di julli waxtu juróom bu weeru koor jotee ngay woor chaque année boo amee loo mën a génnee asaka nga génnee ci asaka bu la yàlla dimbalee jox la ay moyens pour nga dem màkk loolu mooy jullit waaw mais doon man jullit laa ba pare yéene woo kenn jàmm munoo ne man jullit laa ba pare nga mel ni comme benn Macky Sall wala benn Bassirou Gueye procureur de la république boobu wala benn Ismaïla Madior Fall wala ay juges yoo xam ne ñu mel ne comme ay Maguette Fa xam ne gëmuñu dara wala ay juges yoo xam ne ñu mel ne ko ay Malick Lamotte xaw ma nga xam ne dara gëmuñu ko nga toog naan man jullit laa loolu du jullit da ngay yéene sa moroomu jullit da nga koy yéene jàmm comme yow ni nga yéene sa bopp jàmm loolu mooy jullit waaw jullit da ngay ñeme wax dëgg sa moroomu jullit bu fekkee dafa nekk naka sudul noonu nañu bàyyi yëfu naafeq yi ay jullit yoo xam ni bis boo demee ci boîte de nuit ñoo fay ëpp ay jullit yoo xam ñooy dem ci armée yi di sulli ay néew li nga xam ne ay chrétien sax duñ ko def waaw ay jullit yoo xam ne laa wax ñoom ñooy dem ci armée yi di sulli ay néew après bu ñu jógee ñoo ñuy emmerdé fii naan ay jullit ay paa yoo xam ne duñu waxati dëgg te yàlla tax ay mag yoo xam ne heure bu ñu toogee télé bi lu ñu la wax suba ba ngoon lépp ay feni kese la ba pare bu ñu jógee après ñooy emmerdé nit yi naan ay jullit ay njiit yoo xam ni dëgg duñ ko wax mukk jamais de la vie heure bu ñu jógee ñu ngi noot peuple bi heure bu ñu jógee ñu ngi fen peuple bi ku ci mel ni suñu njiit suñu président muy Macky Sall ba ñu digee radiothérapie ba léegi ana radiothérapie bi ñu digoon ana 500 000 emplois yi ñu digoon Moustapha Niass yow mi waxoon bu ñu ñëwee affaire assises nationales yi la ñuy saxal ana affaire assises nationales yi ani programme assises nationales bi ngeen ñu waxoon lépp di ay feni kase te dëgg doo leen ko wax te boo leen demee suñu kilifa diine yi ñoom tam ñu waroon leen teg ci yoon teg leen ci dëgg wax leen ko yor leen réew mi ci ni ko suñu borom bëggee yor leen réew mi ci ni nga xam ni mooy dëgg da ngeen bàyyi seen yëfu naafeq mais doo leen wax dëgg dañuy jël alalu réew mi di sàcc alalu réew mi di leen koy indi di leen koy jox yéen kilifa diine yi ngeen koy jël te xaalis boobu ngeen di jël di koy lekk xamoo leen xaalis boobu xaalisu askan bi la ñuy jël di leen koy jox ngeen ciy dund moo tax doo leen wax dara liñ naan ku la abal bët fu ko neex ngay xoolee loolu moo fa nekk waaw ku la abal bët fu ko neex ngay xoolee loolu moo fa nekk li olof Njaay di wax ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura waaw nañu bàyyi fu naafeq dama ne Sénégal bu ñu demee tey ba yegg si fii c'est parce que maslaa bi moo doy maslaa bi dafa war a jeex waaw ku mës a tukki ñëw ci dëkku nasaraan si boo xoolee nasaraan si nu ñuy comporté woo ak nu ñuy doxalee dama ne bu leen yaakaar ne ñun rek ñooy dugg aljana du ñun kese ñooy dugg aljana tubaab yi ñu bëri dinañ dugg aljana parce que ñoom du ñu jëw ñu ci bëri du ñu jëw ñu ci bëri du ñu duggul seen yoon nekkul ñu ci bëri du ñu lekk riba te dañoo gëm seen bopp te mun nga dëkk ak ñoom 100 ans 4 dimanche duñu la mës a déranger waaw mun nga dëkk ak ñoom 100 ans 4 dimanche duñu am ci yow soxla waaw ñun nag chaque jour nag ñu ngi toog di yàq deru gor yu baax ñi chaque jour ñu ngi jëwante chaque jour ñu ngi tamante dëmm waaw ku ci ëpp doole sa morom wan ko ba pare ngeen bëgg na Sénégal day avancer Sénégal du avancer bu fekkee nit yi nii la ñu mel ni dama ne Sénégal du mës a avancer nañu bàyyi fu hypocrite te ñuy waxante dëgg waaw ñëpp dañoo jël xaalis koo wax rek xaalis la lay wax ay bien matériel xaalis ba pare li ma gën a metti mooy sénégalais yi gëmuñ seen bopp sénégalais yi du ñu liggéey waaw sénégalais boo ci gis triande rek lay xaar wala ku mu mën a teg dil wala ku mu mën a dóor marto ba yóbbu la ba jël sa xaalis liggéey saxaluñ ko suñu bopp yi ñun liggéey bokkul suñuy mbir ñun jàpp nañ xaalis da nga koo war a lijjanti te xaalis dañ koy liggéey xaalis kenn du ko lijjanti xaalis dañ koy liggéey waaw dañ koy liggéey ñun nag boo bëggee am xaalis da ngay dugg ci politique bi waaw na nga ñeme wax dëgg na nga mën a yàq der na nga ñaaw làmmin
na nga rëy Lamine comme Youssou Touré na nga rëy Lamine comme Suzanne Camara xaw ma waajooju noonu xaw ma Suzanne Camara nit yoo dama leen di jëpp ba seen tur sax du ma ko bëgg a jàpp ah na nga rëy Lamine na nga nekk benn naafeq comme benn procureur Bassirou Gueye nga xam ne dañuy toog fee ne la yow jant baa ngi ne nga ni non lee du jant bi xaalis buñ ko bëggee nañ ko liggéey te sénégalais laax ñun ñëpp nañu takk muy góor di jigéen nañu joxante loxo muy góor di jigéen ñu liggéey bu fekkee dañoo bëgg Sénégal avancé bu ñu xaar ay Rihanna ñëw di indi ay 375 millions de dollars pour def ko suñu éducation loolu taxul éducation bi baax bu fekkee système bi changé wul bu fekkee jikko yi changé wul bu fekkee sénégalais yi jëluñu seen destin en main dama ne bu ñu doon indi alalu adduna bi yëpp di koy tur Sénégal du tax Sénégal jag du tax Sénégal jag nañu waxante dëgg injustice mënta yor dëkk yi fu naafeq mënta avancer loo dëkk dafa am lu koy defar doomu dëkk bi seen bopp ñoom ñooy bokk ndey bokk baay muy góor di jigéen waaw bu heure xëy jotee ñëpp dem xëy dem liggéey bu wàcc jotee ñëpp wàcc dem toog seen kër ñu bañ di nekk ci ay futilité yoo xam ni ci la ñuy état bi di dugal ay affaire dañ ñàkk fayda yoo xam ne fa la ñuy nekk di werante ay Modou Lo lii Balla Gaye lii amul benn sens ay Lac de Guiers nee na lii Modou Lo kii neen loolu amul benn njëriñ dañuy tardel ñun waruñu dox ci ñun waruñu dox ci yooyu combat bi jeex na depuis démb mais démb ba léegi gars yi ci la ñuy waxtaane nañu fàtte loolu ñu avancé xool li nga xam ne moo ñuy jëmale kanam li nga xam ne mooy avancé la suñu dëkk ñun ci loolu la ñu war a dox nii actuellement nii mais duñ ko def chaque jour ñu ngi ñuy divertir chaque jour ñu ngi ñuy divertir ci ay fo chaque jour ñu ngi ñuy divertir ci ay seen petit gàlle chaque jour ñu ngi ñuy divertir seen série yi ni chaque jour ñu ngi ñuy divertir ay Dakar ne dort pas ah dama ne loolu noonu ci dëkk boo xam ne nee nañ 95% de musulmans loolu loo ñëw ci dëkku nasaraan si ba gis ko man def naa fi 16 ans fii ci Europe bi man damay jaabante entre navette Allemagne ak Italie 16 ans def naa ko ci kaw bi li may gis Sénégal heure bu ma ñëwee Sénégal du ma ko gis fii ci dëkku nasaraan si waaw fii cigarette balaa ñu la koy jaay day fekk nga am plus de 18 ans waaw bu dee affaire carte yi am Sénégal nii comme ay pari foot nga xam ni foofu heure boo dugg ay boy ngay gis ay xale yu ndaw ñooy dugg di jouer ay pari foot bu dee fii ci dëkk nasaraan si boo amul 18 ans doo jouer kenn du la jaay cigarette kenn du la ko jaay ñun nag dañuy nangu suñu ay rak yu ndaw xale yoo xam ni demaguñu fenn toll ci jàng ñu leen di bàyyi ñuy dem di jouer ay pari foot lépp rek parce que dañoo teel bëgg xaalis ba pare dugaluñu seen bopp yi que rek bu ñu waree jàng nañ dem jàngi déedéet ay foo la ñu dugal seen bopp yi mooy ay seen petit gàllek ay Dakar ne dort pas di pervertir nit te loolu amul benn njariñ dafa jot laa wax sénégalais yi yeewu actuellement fi adduna bi toll nii ak ni affaire yi di doxee Sénégal dafa war a avancer mais man j'ai l'impression que chaque année dañuy gën a dellu ginnaaw waaw ba pare ngeen di toog di xaar ay benn Rihanna jóge fee pour ñëw pour defal la seen éducation Rihanna dëkkam waa Barbados dëkkam ñoom ñoo gën a soxla financement boobu lan moo tax yóbbu ko ci dëkkam ñun dañ ñuy indil ñun Rihanna nee na dafay ñëw pour dooleel ñu pour suñu éducation baax bu indi woon xaalisu adduna bi yëpp laa wax te système bi fa nekk changé wul nit yi changé wuñ seen jikko xoolal moog zéro ñooy yem waaw mais ñun bu kenn ne day indi xaalis du ñu xool conséquences yi muy def déedéet ñun xaalis bi la ñuy gis xaalis boobu li muy yàq moo ëpp lu muy defar ndax ay génération lañ nar a sacrifier lañ nar a sacrifier parce que bu ñu indee seen xaalis ñoom ñoo ñuy imposer nan ban programme la ñu war a doxal ban programme la ñu war a teg suñu école yi waaw ndax dama ne ku la abal bët fu ko neex ngay xool ku ëmb sa sànqal mooy ëmb sa sutura ñoom bu ñu indelee xaalis bi dañ koy jaalale ci Rihanna parce que xam nañu Rihanna dafa populaire xam nañu Rihanna dafa am tour ci adduna bi boo nee Rihanna rek automatiquement rek nit yi dañ koy xam waaw te franc-maçon yi soxlawuñu kenn xam nga kan lañu soxla ki nga xam ne dafa populaire waaw ku ñu soxla mooy ki nga xam ne dafa populaire dañuy ñëw fekk koo xam ne dafa am talent da ngay am talent ba pare dañu ñëw fekk ñu xam ne kii dafa am talent ñu récupérer la dañu lay récupérer waaw bu dee musicien nga ñu récupérer la bu dee sportif nga ñu récupérer la bu dee musicien lan ngay wut xaalis dañ lay gëm la ne la xaalis ngay wut ñëwal ñu boole la ñu boole la ay producteur
producteurs yoo xam ne ci ñoom la ñuy bokk yor si ay maison de luxe ñu booleel ak ñoom ñu financé la jox la xaalis defal la promo jox la xaalis def ay propagande defal la publicité yeneen koy gis loolu am na Sénégal am na benn boy rappeur bu ñuy wax Dip mi ngi dëkk Grand Yoff Dip boobu ba mu fi fëlee ak léegi yàggul ci ñu xam rap ba mu fi fëlee ak léegi yàggul Dip dàqul rap Gaston ñi nga xam ne xam nañu affaire rap Sénégal Dip dàqul rap Gaston Dip dàqul rap Iba ñi xam ay groupe Rapadio Dip dàqul rap Keyti Dip dàqul rap Xumaan Dip dàqul rap Nit Dof Dip barki démb la fi fël bu demee ba am benn notoriété bi ak clip yu muy def clip satanique yu muy def ñu koy teg ci télé bi ñëpp di koy gis du hasard rek genre nit yooyu la ñuy récupérer nag ñu xam ne dañoo am popularité ñu récupérer leen ñuy kii ci biir askan bi di yàq biir société bi seen émission ay Dakar na door paa yi yëpp ay seen petit gall yooyu yëpp xoolal pour yàq xale pour divertir xale yi la ñun ba ñu nekkee xale bu vacances daan jot da ngay dem jàng ji alxuraan bu école tëjee da ngay dem jàng ji alxuraan 3 mois yi ngi da ngay dem jàng ji alxuraan boo jàng ji alxuraan boo xëyee jàngi ngoon nga dem jàngi bu ngoonee boo wàccee boo ñëwee sa kër sa yaay dala daan jëla say kay leçon nga réviser say kay leçon loolu dañu daan dimbali ba yow bu école di ubbi rek yow da ngay nekk ci saa si au diapason da ngay nekk ci saa si au diapason bu école di ubbi rek da ngay nekk ci saa si au diapason parce que yow ba école tëjee daan nga continuer di jàng da ngay jàng alxuraan ci suba si bu ngoonee nga dem jàngi alxuraan bu guddee nga dem jàngi say leçon loolu lañu suñu yaay daan def mais léegi lan ngay gis xale lan lañ leen def loo ba école tëjee ci ay Dakar na door pa la ñuy concentré wu télé bi ñuy tegal ay téléfilm yoo xam ni di wan ay jigéen yoo xam ne sa waay li yàlla xam doy na am na ci loo xam ni nit daanu ko woon xam boo dugul ci biir néegu sëy daanoo ko gis waaw am na li jigéen ñi di def c'est di ay affaire am na loo xam ne boo dugul ci néegu sëy doo ko xam mais léegi ci télé bi da ngay toog léegi ci télé bi mu ne wàng ñu la koy tegal nii nga tooga sa papa tooga sa yaay di koy gis da ngay sax am kesso da ngay rus waaw da ngay rus nga gis yenn jigéen ñu am yenn colin yi ak yenn comportement yi da ngay sax ruus yow ba pare ñuy wax ci dëkk boo xam ne nee nañ 95% de musulmans dama ne société bi dafa yàqu dafa jot nag nit yi delloo si seen xel ci yàlla dafa jot nit yi ku nekk nga xool nga conscient nga xalaat yow xam ni que àdduna fii suñu borom daf ñu fi wàccee pour ñu koy jaamu yàlla daf ñu fi wàccee pour ñu koy jaamu yàlla wàccee wuñ fi nii rek pour ku ci nekk necc la nga necc li la neex waaw dee dafay am mais franc-maçon yi ñoom liñ leen di gëmloo mooy dee amul ka àdduna fii rek la yem moo tax ñoom lu leen neex la ñuy def waaw xaalis lañ jël jiital ko waaw affaire yu diine li ñuy xeex lépp affaire de diine la ñuy xeex waaw bëggatuñu nit yi am ay ngëm-ngëm bëggatuñu nit yi gëm dara muy chrétien bi muy musulman bi parce que ñoom jàpp nañ ni actuellement obstacle bi ñu mën a am ni actuellement ni franc-maçon yi mooy diine yi waaw muy diine musulman muy diine chrétien ñaar yooyu lañ jàpp mooy obstacle bi nga xam ni moo leen di baare ba du ñu mën a teg li ñu bëgg a teg muy seen nouvel ordre mondial waxoon naa ko sama live bi passé waaw nouvel ordre mondial bi ñu bëgg a teg dama ne ñoom xam nañ ni diine bi moom actuellement ni mooy obstacle bi Sénégal ñëpp xam nañ ni Sénégal diine ni mu fa mel ñëpp xam nañ Sénégal diine ni mu fa mel ñëpp xam nañ ko waaw xam nañ diine ni mu fa mel léegi nag bu ñu xamee yow lii nga bëgg nit ki boo ko bëggee nax mais da nga koy fekk si ci li mu bëgg Arona ak camarade Mam Bamba su ma xamee ne yow lii nga bëgg mais su ma la bëggee am dama lay fekk si ci li nga bëgg Mansour su ma xamee ne yow lii nga bëgg mais ci loolu nga bëgg ci laa lay fekk si ñoom xam nañ ni Sénégal diina dafa am solo xam nañ ko xam nañ ni Sénégal murit yi dañoo gëm tiijaan yi dañoo gëm ñaseen yi dañoo gëm laayeen yi dañoo gëm nan la ñuy def dañuy jël ay nit yi nga xam ni dañuy bokk ci ñun maanaam ngay murit wala ngay tiijaan wala ngay laayeen wala ngay xaadir wala ngay ñaseen yaa xam anyway dañ lay récupérer ba pare di lay jox xaalis di lay financer nga infiltrer gars yi loolu mooy indi ay cheikh yi ngeen di dégg ak yenn secte yi ngeen di dégg nii ay mbooloo di leen topp xam nga ñi leen di topp sax dañ leen di topp xamuñu sax lu tax ñu leen di topp parce que dina am dama ne sànq wax naa am na façon wérdu yoo xam ni dañ leen koy jox wérdu yooyu buñ la ko joxee wérdu yi ngay wérdu nekkul yow wérdu da lay yóbbu ci yàlla mais wérdu yi
du la jëriñ yow, ñoom lay jëriñ. Yow mi koy wér ñoom ñi la ko jox ñoom lay jëriñ. ñooñu ñooy yàq actuellement ni société bi. waaw donc bu ñu demee nag ba tey ñun ñu war a gëm suñu bopp, ñu war a liggéey suñu réew, di toog di xaar ay benn Rihanna jóge fee ak fondation pour ñëw pour indi xaw ma 375 millions de dollars ñu ne dañ koy def suñuy njàng. te ñun ñëpp xam nañ actuellement njàng bi nu mu mel. ñun ban système la ñuy indi mooy système LMD. système LMD moom la ñuy indi la système LMD mooy lan lutte la mooy bëre musique ak danse. waaw ñett yi jàpp nañ ni ñi ci nekk ñëpp pratiquement dañu am xaalis. waaw ñi nekk ci musique bi ak ñi nekk ci bëre bi ak fecckat yi Sénégal ñoo fa am xaalis de mais liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéey ci mbalit bi lu ñu leen war a fay duñu leen ko fay. enseignants yi nga xam ne ñooy jàngale ñi nga xam ne ñooy jàngal ñi nga xam ne ñoo war a jiite ëllëg réew mi enseignants yooyu faale wuñ leen faale wuñ enseignants yi faale wuñ ñi nga xam ne ñooy liggéey pour affaire mbalit bi faale wuñ leen. gis ngeen Sénégal actuellement ni mbalit bi nu mu fa mel. Dakar gis ngeen foofu mbalit bi nu mu fa mel fu koñ boo tourné ay mbalit kase la ñu teg ko fan ay nit di liggéey ci mbalit technicien de surface yow tegoo leen ci condition yu baax ay enseignants di jàngal benn salle de classe nga mën a fa yor ay 50 élèves wala 70 élèves nga war leen teg ci condition yu baax tegoo leen ci condition yu baax ba pare ñu jàngal ba weer dee doo leen fay seen xaalis wala li nga accord yi nga signé te ak ñoom doo ko respecté. nga bëgg jël fay ay mbër bu ñu amee ay combat nga jël xaalis financé leen mais dañoo yàpp nit yi ba pare ne Sénégal la ñuy liggéeyal dañoo yàpp nit yi. ñun suñu dirigeants yi dañoo yàpp dama ne rencontre franc-maçon yi war a am foofu yéen ñëpp na ngeen jàpp ni xoolal rencontre bi day am yéen ñëpp jàpp leen loolu wax naa la ko yéen ñëpp jàpp leen ni rencontre bi day am waaw rencontre bi day am. parce que ba ñu waree xeex affaire yi dafay yàgg du tey bañ ko waree xeex dafay yàgg man damay wax na est-ce que jotul actuellement nii jotul ñun jeunesse bi ñi nga xam ni vraiment ñoom jàpp nañ ni Sénégal dafa war a baax Sénégal dafa war a tegu ci yoon Sénégal dañ ko war a indiwaat mu nekk Sénégal bi nga xam ni jom daf fay am ngor daf fay am diina daf fay am jàmm daf fay am. parce que jàmm amu fa nii Sénégal actuellement ni jàmm amu fa parce que dama am yenn ñaawteef yoo xam ne bu commencé am ci dëkk rek jàmm du am dafa am ñaawteef yoo xam ne bu commencé am rek suñu borom dafay indi ay mbugalam loolu moo ñuy dal nii Sénégal dafa jot nag ñun jeunesse bi ñu jël suñu destin en main dafa jot ñun ñu amal benn révolution populaire boo xam ni dañuy jug ne dee dootu fi amati ñu nangu réew mi. parce que réew mi ba léegi dafa nekk ci loxoy nasaraan si wax naa leen ko bu fekkee tubaab yi ñu ngi France sax tubaab yi ba léegi ñoom seen loxo mi ngi Afrique Sénégal tubaab yi ba léegi ñoom ñooy commandé li nasaraan si bëgg li Emmanuel Macron bëgg moom la Macky Sall di def. référendum bii weesu mu gañe référendum boobu ci la dëxañ lépp looloo indi lii yëpp nag waaw bu ñu demee ba góor jigéen yi am fa benn popularité bi bu ñu demee ba góor jigéen yi osé léegi dootuñu nëbbatiti. bu njëkk ba góor jigéen boo ko mosaan dégg man ba may nekk booy man nee naa leen booy Grand Yoff la ba ma daan dégg ay góor jigéen ni di nga ko dégg boo ko déggee tey di nga toog ay ati doo ko dégg te bu ñu daan gis góor jigéen dañu lay dóor ba nga bëgg a dee bu ñu la mënee rey sax dañu lay rey bu ñu demee ba léegi góor jigéen léegi dañuy fës nii ñu ngi ci média yi ci télé yi da nga leen di seetaan chaque jour ay DTV ay TFM da nga leen di gis ñu ngi nii ci télé bi dañuy toog ci télé bi di def seeni manière yoo xam ni ñàkk fayda ba bëgg de ay soir da ngay seetaan fii maa ngi seetaan benn émission xaw ma loolu xaw ma soirée waali yoon xaw ma gis benn gaan mi ngi sol benn yëre bu bleu bu am fleurette animateur la mi ngi nekk DTV soo ko gisee nu muy dammee loxo yi rek ak ay manière am rek doo bëgg lu dul rey seen ndey parce que ay doomeram lañ ay salopard lañ billaahi sa xol bi sax day jeex waaw sa xol bi sax day jeex mu leer na la xolal dañoo yàq lépp jikko yi la ñu yàq nit yi amatuñu ngëm-ngëm xale yi xaalis lañu bëgg muy xale yu jigéen ñi muy xale yu góor ñi koo ci kii salaamaaleykum maaleykum salaam waxu xaalis la lay wax waxu matériel la lay wax. man nekk naa fi Europe def naa fi 16 ans damay jaabante entre navette Italie ak Allemagne dama ne man li ma gis Sénégal gisuma ko fii ci dëkku nasaraan si
gisuma ko fii ci dëkku nasaraan si. fii bu école ibbee 9h ci guddi doo gis booy tubaab yi di traîner doo leen gis déedéet doo leen gis. yenn film yi balaa ñu koy teg day fekk xale yëpp tëdd. Sénégal nag film yu bon yi dañ la koy tegal ngay toog sa saal seen saal toog sa papa toog sa yaay toog ñu lay tegal ay film yoo xam ne ay góor ak ay jigéen lañ lay tegal ñu leen di wane ñuy fóonante yooyu yëpp nag moo dem ba indi nii tey actuellement bu ñu tollee situation bi nii tey loolu moo ko indi. parce que ñi waroon wax ñoo waxatul Mame Abdou Aziz Sy Dabakh yàlla na yàlla yokku leeram Mame Abdou Aziz Sy Dabakh yàgg na koo wax nee na ñëpp am na ñu leen di kaasal ba mu des diine ji. Mame Abdou daan naa dégg ci lii mu koy wax waaw man du ma déglu kenn ku dul Mame Abdou ak sëñ Sam waaw man sëñ Sam moom laay déglu sama téléphone su may voyage wala may dugg ci train moom laay déglu sëñ Sam ak Mame Abdou Aziz Sy Dabakh seen waxtaan ci laay déglu ci laay jàng te dama ciy jàng lu bëri waaw néew ma du ma déglu musique de mais saa su ne rek maa ngi ñaan suñu borom rek mu dimbali ma rek ba seytaane bañ ma fëq. parce que adduna bi dafa tas ba pare musiba yi ngeen di gis nii yëpp muy am Sénégal nga xam ne daanu woon am il y a de cela ay 20 ans 25 ans soo musaan dégg dee di nga toog lu yàgg dootoo déggati dee mais fii léegi chaque jour ñu tàggee la doomu aadama waaw li nga xam ne nag mooy wéeruwaayu Sénégal nga xam ne muy suñu mag yu baax suñu kilifa diine yi dama ne bu ñu demee ci benn laps de temps lu mat ay juróom-benn wala juróom-ñaari xalif général dem. dama ne moo tax ñun ñëpp ñu waroon def taxaw seetlu xoolaat suñu bopp ñun suñu réew Sénégal ci jëmbu boppam sax luñ ko tënkee lépp ci affaire franc-maçonnerie la lalu ndax suñu dirigeants yi fa njëkk nekk ñoom ñëpp tekkiwuñu dara ñoom ak tubaab yi ñoo yem rek ndax ñoom ñëpp tubaab yi ñoo leen fa tegoon boo leen xoolee suñu emblème muy gaynde gi ak baobab bi kiiw franc-maçon yi ci la tënku moo tax ma leen dafa jot ñu amal benn révolution populaire ñun ñëpp ñu jóg nangu Sénégal parce que Sénégal ay doomu sénégalais ñoo koy defar du ay français ñooy jóge France pour ñëw defar Sénégal déedéet waaw man li may jëriñ man maa koy liggéey sama àdduna waaw du Thiès Diène wala Labaron Seck wala Arona wala camarade Mam Bamba moom mooy ñëw di may jox li nga xam ne moom may jëriñ sama àdduna déedéet li may jëriñ sama àdduna man maa koy liggéey li may yóbbu aljana nag man maa koy liggéey waaw loolay dëgg bu ñu xaar ay benn organisation wala benn fondation jóge fee ñëw ne dañuy financer pour ñu defar suñu jàng loolu yëpp ay prétexte la ay dóor la li ñu bëgg mooy implanté wu Sénégal gën fa am doole parce que am nañ ko leen fa représenté muy Macky Sall moo yées ci président yi ñu mës a am yëpp ba Sénégal di Sénégal ba léegi moom moo yées ci président yi ñu mës a am yëpp ndax ba mu faloo ba léegi lépp lu muy dox mi ngi koy dox ci kiw tubaab yi waaw lépp lu muy def rek mi ngi koy def ci kiw faveur nasaraan si mais amul dara loo xam ne mi ngi koy liggéey pour loo xam ne suñu njëriñ la wala suñu nekkin déedéet mais lépp rek ci avancement français yi la waaw mais ak lu ñuy delloo ginnaaw dëkk bi yëpp bor la Sénégal dafa endetté ba waa banque FMI sax waa banque mondiale ñu ngi alerté ndax dëkk bi yëpp dañ koo endetté dëkk bi yëpp fépp dem nañ fa signé ay accord fépp dem nañ fa signé ay partenariat li ñu amoon ci ay koom-koom ressources yi ñu amoon yàlla xéewaluñu ko muy pétrole beeg gaz beeg lépp jël na ko jox ko doomeram tubaab yi français yi lépp ñoo teg loxo économie Sénégal actuellement su ma yeboo ne 75% économie bi ci ay loxo étranger la nekk donc mu jot nag actuellement ne ñun ñu tekku nag taxaw waaw def face parce que mënoo jël 52 milliards dugal ko ci ay carte d'identité ba pare population mënoo ko ñoo jot seen carte d'identité nga taxaw fee du ñuy tabaxal ay arène nationale xaw ma ay arène de lutte xaw ma arène de lutte yoo xam ne amaluñu benn njariñ balaa ngay wax ay waxu arène de lutte lijjantil jàngum xale yi parce que ay génération moom la ñu nar a sacrifier nii balaa ngay wax ay waxu arène nationale na nga lijjanti suñu santé bi ba pare na nga lijjanti suñu hôpital yi ak suñu dispensaires yi ba nit yi bu ñu fajoo mën a dem faju na nga lijjanti dundin bi waaw bu ko xiif am loolu lekk na nga lijjanti enseignants yi nga teg leen ci ay conditions yu baax liggéeykat yi nga teg leen ci ay conditions yu baax loolu mooy fulla nga def indi ñu benn terre boo xam ne 1200 milliards la terre bi amuluñu benn njariñ terre bi ki dëkk Ziguinchor du ci gis boppam ku dëkk Saint-Louis du ci gis boppam waaw te 1200 milliards yooyu nga waroon koo jël
am leneen loo ci def loo xam ne dafay avancer loo dëkk bi mais defoo ko. yaa ngi fekk benn usine buy waaj a tëj muy Alstom nga bëgg lu neex François Hollande nga dem fa jël xaalis bi yëpp ok na da ñuy defaral ay terre boo xam ne li muy yàq moo ëpp li muy defar. ñaata kër la ñu nar a dindi yéen ñëpp seetaan ngeen Sama Di Mag bi su ma juumul Sama Di Mag la émission Pape Alé Niang bi nga gis ay père de famille ay mère de famille di wax yow naka ngay jëndee sa kër 14 millions ñu bëgg la jox ay 8 millions ak ci jamono jii ñu toll ni nga xam ne yow suuf terrain bu baax boo ko bëggee am ci yenn zone yi boo génnewul ay 10 millions jëm kaw doo ko am mu ñëw force ñu benn terre boo xam ne amuluñu benn njariñ def ci ay 1200 milliards nga nar a ñaata père de famille ak ñaata mère de famille nga nar a sànq ci terre boo xam ne matul sax 50 kilomètres matul sax 50 kilomètres muy ay bor yoo xam ni génération ñoo ko nar a fay. ñun kañ la ñuy avancer ñun suñu réew kon kañ la ñuy avancer man damay tiit Sénégal billaahi wala damay tiit Sénégal man damay tëdd ba guddi du ma nelaw damay tëdd ba ay 4 heures du matin damay tiit Sénégal parce que man Sénégal fa laa dëkk sama papa fa la nekk sama yaay fa la nekk sama soxna fa la nekk sama doom fa lañ nekk su ma amul lu ma gënal du ma jóge Sénégal di ñëw fii mais fii su ma fi nekkee condition yi may nekkee sama xel du dal bu ma nekkee Sénégal heure bu ma ñëwee Sénégal vacances sama yaay fu timis jotee dina ma woo ba liggéeyante man fan laa nekk waaw parce que boo waxee dala naan dëkk bi wóoratul li nga fi bàyyi woon nekkatu fi loolu la lay wax saa su nekk waaw donc ça veut dire kon y a problème nañu delloo si xel yi nañu liggéey pour l'intérêt de la nation nañu liggéey pour Sénégal avancer injustice bi dafa war a jeex Sénégal bàyyi leen Khalifa Sall mu ñibbi këram bàyyi leen imam Alioune Badara Ndao mu ñibbi këram bàyyi leen Assane Diouf mu ñibbi këram loolu mooy dëgg ak bépp doomu aadama boo xam da ngeen ko jàpp ci kaso bi tëj ko ci condition yoo xam ne dara du ci dëgg dëkk buñ ko bëggee doxal injustice daf fay jóge ñuy waxante dëgg ñu bàyyi yëfu naafeq yi te ñeme dëgg ak koo mën a doon boo tegul ci yoon ñu teg la ci yoon ak ku mu mën a doon boo waxul dëgg ñun la waxoo dëgg te ñuy bàyyi di raayal suñu njiiti seeni ginnaaw démb Abdou Diouf la woon après Ablaye Wade léegi tey Macky Sall même nit yooyu nga xam ñoo fi doon tagg Abdou Diouf nit yooyu ñoo fi doon tagg Ablaye Wade nit yooyu tey ñooy tagg Macky Sall da ngay toog ci télé bi di gis xaw ma ay communicateur xaw ma ay géwal patati patata ñooñu ñoo fi doon tagg Abdou Diouf ba Abdou Diouf demee ñoo doon tagg Ablaye Wade dem Macky Sall moo fi nekk ñu ngi koy tagg bu fi Macky Sall jugee keneen ku ñëw ñu lay tagg loolu du difu gore leen na ngeen am ngor te gëm yàlla waaw yow nit da ngay am foo féete bu teyee bu Youssou Ndour ne day def Bercy nga dem fa sol sa grand mbubu bu subaa ñu ni màggal am na nga sol sa grand mbubu dem di yappari di wane ni que da ngaa gëm te yéenay dem ci auberge yi yéenay fat xale yu jigéen ñi dara gëmoo leen ko boo leen toogee boo leen jógee yéenay nekk ci télé yi naafeq yi ngeen doon di wane ni que da ngeen jóg fekk jubu leen li ngeen yéen a yées yéen a yàq société bi da ngeen ragal yàlla te delloo seen xel ngeen bàyyi fu naafeq yi ngeen di def waaw da ngeen bàyyi fu naafeq yi ngeen di def Sénégal buy yàqu ci ñëpp lay metti nag bis bu dëkk bi na demee bay yàqu ci ñëpp lay metti waaw comme dëkk bi ñoo ko bokk nag nañ ko toog ñu waxtaanee ko kilifa diine yi war a wax nañu wax kilifa aada yi war a wax nañu wax Macky Sall mi ngi yàq Sénégal dafa jaay Sénégal actuellement da koo jaay dañu tayle dëkk bi la ñu hypothéqué dañ ko hypothéqué ak nasaraan si waaw dañ ko hypothéqué laa wax ak nasaraan si te bu fekkee nii la nar a continuer na leen leer ni beneen président bu fiy ñëw tamit di nga fi am 2 ba 3 mandat dara du changer parce que lépp la yàq waaw lépp la yàq dëkk bi bor kase la soo leen gisee ni ñi technicien de surface yi état bi mënu leen fay
nga gis enseignants yi syndicats yi di grève dëkk bi fépp ay métti ça veut dire que état bi moo amatul xaalis parce que xaalis bi lépp fu mu waroon dem demu fa waaw xaalis bi fu mu waroon dem demu fa ñu ñuy tabaxal ay arène nationale ak ay terre ak looloo indi nag problème yi ñu am nii yëpp ñun Sénégal tolloogul fu mu waree am terre Sénégal tollooguñu foofu fu mu waree am ay terre ñun tollooguñu foofu tollooguñu niveau boobu ñun soxlawuñu ay nan laa koy waxee sax soxlawuñu ay projet long terme soxlawuñu ay projet long terme ñu ay projet court terme lañ soxla nga lijjanti santé bi avant tout nga lijjanti éducation bi avant tout waaw nga teg ay réforme xam nga jéem a créer ay université région bu nekk nga jëm fa def ay université boo mënee créer université de l'excellence sax nga créer ko xale yi nga xam ne suñu borom may nañ leen bëgg nañ am nañu volonté ñu toog Sénégal état bi jàppale leen ñu jàng Sénégal bu ñu paree seen xam-xam bi leen yàlla may ñu jariñ seen réew loolu mooy dëgg waaw mais ay terre nga koy dugal ay arène nationale ay affaires yu ñàkk fayda yoo xam ni du jëmale réew mi fenn lu dul di gën a delloo réew mi ginnaaw ba pare ngeen di toog di xaar ay benn ONG xaw ma benn fondation benn nit dina la jóge fee ñëw pour di leen jàppale dama ne yenn yi gàcce la sax waaw yenn yi gàcce waaw dëkk mën naa avancer te du wéeru ci kenn waaw Muammar Kadhafi gars yi dañ ko fi defoon embargo bañ ko fi defee embargo gis ngeen après ni Libye mel dafa liggéey Libye faalewul tubaab yi faalewu leen dafa liggéey Libye ba ñëpp xam ne dafa liggéey Libye ñu nekk ci diaspora bi ñëpp di may déglu laa bax doo leen gis mukk di ngeen gis xeet yëpp ba mu des ba mu des libyen kenn du gis mukk ab libyen mun la man immigré laa damay liggéey doo ko gis mukk wër leen ci adduna bi yëpp doo ko gis déedéet parce que ba fi Kadhafi nekkee seen dëkk soxla wuñu génn seen dëkk parce que lépp luñu soxla am na seen dëkk waaw doo gis mukk benn libyen extérieur wala ci benn dëkk mun la damay immigré damay liggéey déedéet doo ko gis parce que Kadhafi dafa liggéeyoon Libye waaw tubaab yi li ñu bëgg nekku ci woon faalewul woon tubaab yi moom moo nekkoon seul leader boo xam ne doo ko gis mu sol costume heure boo ko gisee yëre olofam lay sol jàpp njàmburam faalewul tubaab yi waaw moo Fidel Castro ñoo yemoon faalewuñu nasaraan si fexe nañ jëm lañ leen fexel bu nekk mënuñu ko fan la ñu mujjee rey ko Ahmadinejad bu Iran moom tamit waaw jaajëf camarade Mam Bamba Ahmadinejad moom tamit bu Iran faalewu leen woon parce que dañoo gëmul seen bopp noonu nag la population sénégalaise war a gëm suñu bopp ñun jeunesse bi surtout ñu gëm suñu bopp ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko war a liggéey soxlawuñu ay ndimbal soxlawuñu ay partenariat wala ay kii am nañu pétrole am nañu gaz dañoo war a am fulla suñu leader yi suñu njiit yi ngeen am fulla waaw ngeen am fulla affaire yi ngeen teg ko ci yoon li am Makka li am Dubaï moo am Sénégal muy pétrole waaw pays émirats arabes yi amuñu leneen lu dul pétrole képp lañu am ak gaz ñun am nañu lépp zircon am nañ ko am nañu gaz am nañu pétrole am nañu naaj am nañu dex am nañu géej te saram ndeyam ba léegi mënuñoo avancer ça veut dire que kon ñun am nañu problème ba pare dañuy toog di xaar ay partenariat ak xam nga ay fondation ak non billahi soo amee benn njiit bu mel ne ay Macky Sall ak ay njiit yu mel ne ay Abdou Diouf nga xam ni cottu ndeyam liggéeyuñu ko Sénégal dëkk bi yëpp ñoo koy yàq da ngay rus sax duñu nitu dara sama gars yi maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp li ñu fi war a wax dafa bari waaw suñu borom seede na li ñu war a wax dafa bari billahi bu ñuy wax sax xolal feuille duñ ko yor cahier duñ ko yor bic duñ ko yor waaw duñ ko yor parce que li ñuy wax suñu biir xol lañ koy tibbee di koy wax waaw te li ñuy wax lépp lu jóge ci xol day dellu ci biir xol waaw dafa jot laa wax billahi Sénégal avancé dafa jot affaire bi changé système bi changé parce que ñun dañoo sonn mënuñu topp ay nasaraan dañuy continuer noot mais ba kañ wala ñun dañoo ñii lañ nar a continuer fii ba àdduna di tukki nañu liggéey nañu takku nañu joxanteel loxo ñu bokk ndey ñu bokk bàyyi xam nga ñu bàyyi affaire hypocrisie bi ñu waxante dëgg ñu liggéey Sénégal mënut a avancer fii ak doomu sénégalais yi jàppante wuñu joxante wuñu loxo bëggante wuñu waaw bu ñu xaar kenn di jóge fee dañuy indil ay ndimbal boobu ñu ñuy indil moo ñuy sànq loolu Gelawaar waxoon na ko ci benn théâtre ndimbal boobu ñu ñuy indil
ak tàllal loxo bi loolu moo ñuy sànk. waaw nañu takk suñu ceinture yi jigéen ñi takk seeni sër yi ñun liggéey. waaw ñun am nañu ay ressources naturelles suñu borom am na lu ñu wàcceel suñu dëkk buñ ko sàgganee loolu buñ ko téewee duñ ko war a téewee liggéey ko luñ ko war a liggéeyee Sénégal day naat day avancé ndax suñu borom dimbali nañu ba yenn conflits yi am ci sous région bi xeex bi am Côte d'Ivoire ay yi amoon ay Rwanda ay Burundi ay Libéria. maa ngi leen di ziar yéen ñëpp Dior Fall maa ngi lay ziar maa ngi ziar Bijou Bey Ndiaye maa ngi ziar Zahmet Zat maa ngi lay ziar bu baax camarade Mam Bamba maa ngi lay bégee grand maa ngi lay bégee lu bëree bëri waaw man damay partager say live damay suivre say live jaajëf Medoune Ka maa ngi lay ziar yéen ñëpp maa ngi leen di ziar donc di leen wax rek kàddu gi moom lépp lu ci dëng rek ngeen jégal ma ko ngeen baal ma ko te xam ni man parfois su may wax aussi tamit damay wax ak aal quoi Medoune Ka maa ngi lay ziar laa baroon sec di lay ziar lu bëre Dior Fall yéen ñëpp Dada Ndour maay wër umaan si waaw yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar donc di leen wax gars yi ñu fanaan ak jàmm incha allah xam naa du ñàkk nag ci biir semaine bi nii sax bu ñu ko jot bi mayee rek ci kàttanu suñu borom donc dinañ ñëwaat ci yeneen live rek waaw wala sinon suñu xarit Galsen moom dina ñëwaat wala nitu dëgg wala Maam Sène aussi tamit quoi waaw di leen bëggee di leen wax yéen ñëpp ñu fanaan ak jàmm donc ku ci nekk aussi li nekk xol yaa xam ku ci nekk li nga yéene Sénégal yaa ko xam donc yàlla nañ suñu borom defal tawféex ba ñun ñëpp ñu gis suñu bopp jaajëf sama gars yi maa ngi leen di bëggee lu bare bari jaajëf Ndiaga Diop jaajëf Anne Marie Faye yéen ñëpp maa ngi leen di ziar jaajëf waa ñu fanaan ak jàmm merci beaucoup sama gars yi jaajëf